asalaamaaleykum ginnaaw bi ni sant yàlla julli ci Seydina Mohamed maa ngi nuyu ñëpp nag maa ngi nuyu ñëpp tubarkàlla waaye danañ sant yàlla bu wér donc nii rek lay demee seen émission door na secret de femme la ñu wax tey nag thème bi moom dafa xaw a metti quoi laay wax dafa xaw a metti moo tax daal duma ci xuusandi lu bari bëgg naa daal ñu comp ci as tuut bay leeral tuuti ci bopp yi parce que léegi émission bi moo toll foofu man dama daan ñëw rek daal di dugg ci secret de femme nu mu gën a mettee gën a neexee tubarkàlla waaye léegi danoo dem ba xam ne secret de femme ci biir doonee secret de femme laal nga lépp jigéen ndax léeg-léeg nag nee naa la ñu laal li neex nag ba xol yëpp neex waaye léeg-léeg nag ñu laal ci tuuti métit yi nga xam ne góor ñi aussi ñu ngi koy teg góor jigéen ñi ci métit parce que tam wax dëgg yàlla thème bii dafa xaw doy waar nee na ma ngoone man ko naa man sax dama defoon doomu jiitle la wax mais du doomu jiitle doomu càmmiñam la day sëy yóbbu doomu càmmiñam yóbbaale ko yóbbaale doom càmmiñam nee na ba ma koy yóbbu parental la rek ñu jox ma ko bi may sëyi xale bi dem tubaarkàlla ba nekk jànk mata dugg ci néegu sëy nee na ma man sama xel da doon dal musuma xalaat ni sama jëkkër mi ngi lijjanti sama doomu càmmiñ boobu ñu ma jox parce que man sax doomu jiitle laa defe noonu ndekete doomu càmmiñam la xawma buñ ko tuddee xawma daal doomu càmmiñam buñ ko jox te ba muy xale la ndekete jëkkër jéng ci sëgg jëkkër jéng ci sëgg ba ëmbal xale bi donc dafa am yi nga xamante ne nee naa la man ci émission bii laa ko gëmee parce que peut-être daan nan la wax doo ko gëm doo ci rendre compte mais léegi da ngay gis jaxaraan parce que ki ko dund ci boppam moo lay woo téléphone ni la Ngoné Ndiaye maa ngi déglu sa émission te wóor na ma ni thème bi soo ko jàllalee dinaa ci am tuuti xalaat yun ma jox yi nga xam ne dina ma dëfal wala dina tax ma bañ a def li ma bëgg a def donc kii daal woo na ma wax dëgg yàlla ni ma Ngoné ma ne ko naa mu ne man daal lu garaaw ma daal bëgguma na nga tudd sama tur parce que sama jëkkër maa ngi seey ak moom ba léegi lii sama problème ba tax ma wax la thème bi mooy damaa xamul nu may def weesu naa fu may tasee sama sëy du ma génne sama doomu càmmiñ dama maag sama jëkkër ak sama doomu càmmiñ ci kër gi te bëgguma kenn ku ko yëg ma ne ko loolu moom mënta nekk il faut que nit ñi yëg ko moom il faut que nit ñi yëg ko wala rek nga am sa sutura rek de nëbbal sa doomu càmmiñ soo si ne nga ngénte rek ci patt ak sutura parce que sa jëkkër am nga ak moom ay doom am ngeen yéen ñaar ay doom comprendre nga mais moom bu fekkee ne xelam gàtt na ba yow mi nga xamante ni yaay jabaram doyatoo ko mu dem sëgg ci sa doomu càmmiñ li nga xam ne bi la koy jox amul sa juróom-ñetti at sëgg ci moom ba tey jii mu ëmbal ko mu naan ko man daal sama doon yow nga am sutura jigéen séy na lu ne ci biir néegu séyam bootaay bu wéy rafet mais am na ñi nga xam ne suñ la tegalee seen bas nga bàyyi yow sa bos donc li ma la bëgg a expliquer rek man Ngoné Ndiaye ci sama xel mu gàtt parce que yow yaa ma jox sa problème pour ma waxtaan ci nga muñ du xale bi wasi ne nga tudd ne pat moom nag nan laay def ba papaam yëg ko man loolay problème bi nag loolu nag lay laaj loolu la leen posé yéen auditeurs yi ak auditrices yi tubarkàlla mu ngi leen di déglu bëgg na tam seen xalaat waaye doy na waar daal ba nga dëkk bi daal day bëgg rakkaaju daal man daal comprendre ma donc daal thème baa ngoog teg naa ko ci seen loxo 88 628 06 66 88 628 06 66 ak tubarkàlla nga daal di woote jox ko sa xalaat mi ngi lay déglu mais lii daal bëgguma tey ñu xaw ci xóot lool duñ ci compee as tuut rek daal di dem ci secret de femme quoi allo. allo Ngoné. waaw bébé. na nga def. maa ngi fii na nga def. ça va man la Ngoné sa turandoo. jàbb yaay buur ci loo ne. maa ngi nii la wala sopp bëgg la torop. walaay maa la raw Ngoné ci loo ne. maa ngi ci jàmm. jaajëf waay ça va bien. ça va dama woon xaama woon nuyu la rek. sama crédit bariwul. jeena Ngoné jàpp kontaan naa ci yow. bëgg naa la torop nag sopp naa la torop. walaay maa la raw bu baax kontaan naa ci yow dégg nga. maa ngi nuyu waa émission bi yow chaque jour dama koy déglu. tubarkàlla ñàkk maa déglu wóorul nag jàpp bul zappé te dégg nga. waaw dëgg la. tubarkàlla kontaan naa. ok maa la gën a kontaan bisous. ok bisous chérie merci beaucoup foofu rek laay jaaree tubarkàlla daal di nuyu Ndeye Ami Faye Ndeye Ami Faye maa ngi koy nuyu Fama Diop depuis Cambérène moom aussi maa ngi koy nuyu mais Ndeye Fatou Diop depuis Liberté 6 moom tamit namm naa ko trop ak Ngoné Diab beneen bi Ngoné Diab tubarkàlla xale yi daal ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen bégee Babacar bu Maristes Babacar bu HLM aussi maa ngi koy nuyu bu baax a baax thème bi am na solo bëgg naa tamit wax dëgg yàlla suñu tegatee tam ci ñoom su dee 15 minutes sax ñu xaw ci waxtaan tuuti ba mu am ci tuuti lu ko soulager parce que ki jeexle ba ñëw dénk la lenn li bëgg na borom xel yi nga xam ni tubarkàlla danoo xarañ jëm ci côté boobu ñu yedd ko xëy na parce que nit ki des fois di nga nekk ci ay problème yi nga xam ne da ngay soxla tam ku la gàgganti ku la yedd ku la jox ay xalaat yi nga xam ni peut-être doo ci basé woo di nga am li nga bëgg parce que nee naa la mer noonu borom la te mën ngaa mer soo amul kenn ku nekk sa wet naan la bàyyil bu def nii mën ngaa def li nga xam ne après da ngay réccu xam naa loolu moo tax thème bi fi mu toll nii léegi émission bi ñu xaw ko soppi di
di ma jox ay thèmes yi nga xam ne ñoom duñ ko joxee ba pare dañuy di déglu doomu aadama yi nan lañuy réagir donc loolu rek la 88 628 06 66 soo mënee woote rek nga jox ko ci sa xalaat ma fàttaliwaat leen thème bi mooy tubarkàlla nee na ma ngoone man ko naa ne ma ba may sëyi sama càmmiñ man xaw ma sax defe naa dana mën dañ ko tuddee doom xaw ma tuddee ko doom mais daal noonu daal la demee tubarkàlla allo. allo oui Tata Ngoné. bébé ça va bien. ça va je la nekk. maa ngi sant bu baax. ça va Tata Ngoné je t'aime. moi aussi chérie. bilaay da ngaa baax ñu ngi nuyu Mama Lo moom na dugg. léegi mu dugg. Mama léegi day joxe teemam léegi mu dugg. waaw damay leb tur bi nag mais man la sa benn. la bëgg lool. walaay maa la raw chérie maa la raw bu baax. ok merci. sëñ Fallou jaajëf waaye kontaan naa dégg nga merci beaucoup Mama Lo yàlla na la dégg thème bi daal loolu la tubarkàlla day sëy yóbbaale doomu càmmiñam xaw ma ne dañ ko tuddee man damaa fàtte xam naa su ma mënee yónnee message mu gën ma ko leeral la defe naa ne dañ ko tuddee xaw ma daal doomu càmmiñam buñ ko jox mu yar ko ndax nee naa la jëkkëram jooju wax dëgg yàlla tam góor ñi des fois ñu def lu métti li nga xamante ni day doy waar quoi xoolal lool rek. bu fekkoon ne xool na ko comme doom ji mu jur lu tax moom yàlla na ma yàlla baal yeggul ci doomam di dem di yegg ci doomu jiitle mën naa ni sax doomu jiitle parce que sa doomu càmmiñu jabar buñ ko jox mu yar ko wax dëgg yàlla mën nga koo teg comme doom ji nga xam ne moom nga jur waaye góor ci boppam moo dema noonu des fois nag ñu dal ci jigéen ñi yàq leen mbelengaana yàq leen keteme mais des fois yéen tamit ñu wax leen yi nga xam ne tubarkàlla ndax ay watama njombe yu kenn mës a gis ngeen di def xoolal loolu la mu ko gën a ñaaw sa doomu càmmiñu jabar nga sëgg ci moom ëmbal ko te doom jàng ne leen nee naa ko nag na judd da nga tuddee ko sa bopp te ngénte doy na waar de ndooy dëkk bi dafa toja man nee naa la émission bi dootuma ko bàyyi parce que day tax nga xam yu baree bari yoo daan dégg te gëmoo ko dañ koy teg sa loxo jaxran woo la wax ko ak yow donc il faut nga dégg ko 88 628 06 66 sa nga daal di woote joxe sa idée allo waaw moom la allo waaw na nga def allo Ngoné Ndiaye. waaw. maa def. maa ngi sant bu baax. yaa ngi am jàmm. ñu ngi sant bu baax. wóor na alxuraani karim sa émission bi dama koy yàgg déglu nag. tey laay door a wat sa rajo bi. dëgg la. mais franchement parlé li ngay wax neex na trop am na solo. jërëjëf. te yaa ngi askan bi yëpp nag. jërëjëf waaye yaa baax. man nag bari xoolal yàgg naa faa déglu de. ay ñoom Soy di ak ñooñu ay ñoom Pape Ñangal ak. ñoom ñëpp xam nga leen yëpp xam naa leen mais. maa ngi door a woote daal. wallaay ndeysaan. mais dama kontaan ci yow nag yàlla na yàlla defal jàmm. amin waaye ñu fekke ñun ñëpp. li nga bëgg yàlla na ko sëñ Fall defal. ci yoon amin yaa baax waaye ñu bokk. moo seet mënu wax daal. yow yaa baax ñu bokk ko waaye. damay feebar sax barki Seydina Mohamed ne sama rek jox ma sama portable émission Ngoné Ndiaye bi commencé na. ndeysaan yeneen bi damay feebar sa di la dëgg. waaw mais jox ma sa tur ma bind ko. man Daam laa tudd Daam. Daam nan. Daam Joom. Daam. Joom. Daam Joom. waaw Daam Joom laa tudd. Joomu lan la foo dëkk. man maa ngi dëkk Fatick. yow sama mbokk nga di. Ngoné Joom waaw. ay famille Joomeen. Birame Sowru Ndeela Njaay mbamb la nu booleeg bët ci fandeen gaañu yendoo daw mu yendoo xeex. bilaay dëgg la mbamb demba ak ñàkk mi ci loofen maa nga raw far bay teeñ mbamb demba sungaañ naa yow kay yéen sama mbokk. waaw ay famille Joomeen lañ jox dëgg yàlla. ñoom tonton Ablaye Diom yéen kay yéen ak sama yaay bokk baay. Daam nag wax dëgg yàlla bëgg nga sa jarbaat nag yow man maay sa jarbaat waa Fatick yi ñoom bàjjen Ngoné Diom taan Ngoné Diom sax laay wax moom lañ tuddee Ngoné Diom sama rak macha allah sama mbokk woote na nag yow da ngaa bëgg sa jarbaat yow man maay sa jarbaat Diom kontaan naa bu baax a baax ndeysaan Daam Diom maa ngi koy nuyu di nuyu waale waa Fatick gépp di nuyu waa kër Jaaree Jàllo yooyu tubarkàlla ñoom Lamine Camara ñoom Mamadou ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu waa nii rek lay demee kon da ngay daal def 88 628 06 66 tubarkàlla ñu waxtaan ci thème bi am na solo lool ndax nee naa la thème bi li ko tax a jóg mooy tubarkàlla wax dëgg yàlla bu fekkoon ni jël na bëtam teg ko ci comme doom ju mu jur xëy na sax du yegg ci moom allo. oui. waaw Tata Ngoné. waaw man la bébé. nam naa la de. maa la raw ça va bien. maa ngi doog a woote ci émission bi. merci beaucoup chérie. man nag maa bëgg nga jàllale ma man la caatu émission bi. caatu émission bi amul benn problème. wala Rama Ndiaye amul benn problème caat. allo yow rek laa déglu Rama. man la Rama Ndiaye de ma jàllale. jéem amul benn problème foo dëkk. golf laa dëkk. ok chérie amul benn problème dégg nga. ok Tata Ngoné ñun dañ lay déglu chaque jour. yéen a ko yor waa golf ko yor nag lu leer laa lay wax nii. ak Diagne. ok amul ragal yow ñoo far yow kay léegi golf bul sonn. Tata Ngoné sa numéro laa soxla. amul benn problème daama dinaa la ko jox dégg nga. waaw. ok caatu émission bi allo. waaw chérie. Tata Ngoné bëgg naa.
Ndaama maa la raw nag ci loo ne. maa ngi sant waa sant naa si émission bi. ndeysaan fi nga nekk sax dafa leeru quoi na nga def. waa réseau bi la maa ngi ci rek. jërëjëf waaw bëgg la rek nan naa def ba am sa numéro. di nga ko am dégg nga après naa la ko jox dégg nga. ndeysaan bëgg gi dëgg la maa leen raw ndax nee naa leen maa leen dàkk bëgg tubé téeméeri junni yoon waaye tamit tubarkàlla thème bi ni teg te ka ko joxe tubarkàlla mi ngi déglu nee na ma bougé wu ma mettre xalaat laa ci bëgg ndax nee naa leen nit ñi léegi dañoo stressé nit ñi dañoo jaxasoo nit ñi dañuy bëgg ku leen di aider nit ñi dañoo bëgg ñuy wax ak ñoom ba nga xamante ni doy na waar daal nit a ngi dund li nga xam ne ci biir këram amul kum ko waxal donc ci genre émission yu mel nii rek lay mën a profité wax li nga xamante ni moom moo ko metti ah tubarkàlla 88 628 06 66 dëgg yàlla émission yi mooy tax man damaa ngi door a gëm yu bari man yu bari daan naa ko dégg mais comme que dañ lay woo ñoom seen wàllu bopp wax dëgg yàlla di wax ak yow doo def lu dul gëm ko rek tubarkàlla ndar bi maa ngi koy nuyu waaye damaa bëgg sama jëkkër fiix aussi vraiment maa ngi koy nuyu bu baax a baax mbenn kañ bàllaagoo fàttewuma la benn yoon Adja maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér tubarkàlla 88 628 06 66 ak ñu daal di doxal allo. allo oui chérie. ça va Tata Ngoné. na nga def chérie wàññi tuuti rek sa rajo. allo. waaw ndeysaan nu ñuy faral di wàññi tuuti rajo yi pour wax ji gën a leer pour wax ji gën a leer tubarkàlla 88 628 06 66 tubarkàlla ñu yeggale waxtaan wi waaye nee naa la wax dëgg yàlla bàyyi jiitle war naa jël bëtam def ko allo. oui Tata Ngoné. allo bébé ça va bien. maa woote woon sànq di lecture bi Tata Ngoné. moom soxna si laay wax sax na mun te góorgóorlu. waa ji di xamante ne moo jëkkëram. soo waroon naa rusa di tiim sax. xale bi. di jabar di xool beneen jigéen di ko tiim. moo dugg yoon. waaye nañu xool ba ci biir am na loo xamante ne daal du neen. du neen. gis-gis. am na loo xamante ne daal dañ ko war a gëstuwaat bu baax xool. ñu moom moo yor xale bi depuis ba mu nekkee xale. nañu xoolaat. waaw d'accord naa ba tey sa idée nga indi mais vraiment xoolaat pour man bay wéy na mbuus amul dara man pour man lu ci nekk sikki sàkk góor ñi nag wax dëgg yàlla des fois dinaa leen solo robe avocat bi di dal sama moroomu jigéen ñi mais des fois ñu def lu metti li nga xam ne wax dëgg yàlla xam nga ne loolu lu ko gën a metti tam amul tamit wax dëgg yàlla jigéen rek fiir na fiiraange nga xamante ne soo nekkee keneen sax mu mer wax ma laa doomam allo. allo waaw Sane. bébé. ça va sant. ça va maa ngi ziar. ñoo ngi doon ziar. jaajëf. non sa émission bi neex na trop chaque jour dama koy déglu Tata Ngoné bëgg naa la trop. lay ndaama maa la raw ci loo ne. maa ngi sant. ça va noo tudd. ça va man la Daba. Daba Rocky Daba. Daba kan. waaw kan Diallo foo nekk foo may wooyee. ko Inte 15. Inte 15 maa ngi leen di ziar bu wér. non Pam Ñangal nag sopp naa ko trop. Ñangal damay dégg émission neex. gis nga chaque jour damay bëgg muy dugg nekk na dugg de. léegi mu dugg Ñangal see léegi mu dugg. nekk na dugg man la gis nga man samsin mi laa bokk. jeena kon Ñangal dafa am ay fans léegi. alors ooy di moo ni rey suñ ko chaque jour yow la ñuy déglu ndax loolu rek. ñàkk maa de naan jàppale na Tata Ngoné. oy rek waaw tubarkàlla su neexee ba neex nga doublé ko oy. ndeysaan ay yooyu yëpp nañ ko jël brûler feu bi xam nga def maama mëroon xam nga ñoom càpp neex ak tibri bi joo yooyu na dama ko gëj a wax de te loolu nag mooy sensu kii bi mais ndeysaan commencement bi lan ma mayoon toute liberté ma gën a mën a dem ci sama yëfi Ngoné Ndiaye waaye danoo dem ba ci biir émission bi wax dëgg yàlla am benn importance nga xamante ne nit ñi dañuy profité di ci indi seen i thème li nga xam ne dañ koo dund pour ñu xaw koo waxtaane tuuti gàggante ko teg ko ci yoon tuuti après ma door a dem ci les 15 minutes de bonheur mais defe naa léegi dama koy mujj yokk ba 20 minutes parce que dama cee wàññi lu bari nag te gaa yu bari ku ci mel ni Ibrahima bu Mbour moom nee na ma 15 minutes boo na jaral na ma lu ne moo jaral laaj mooy question bi allo. bokk mu ñoom ñu leer. Pam Ñanga bàyyi nit ñi kenn du lekk di wax. waaw baax na yow da ngay këpp rek këppal ba reer ba pare. maa ngi leer ñëw dal seen kaw may leen ma tuuti rek. yow la ñu dal sa kaw lu leer laa lay wax pare nan bu yàgg suntur la ne xaar këppal rek yow da ngay daal di këpp rek tubarkàlla noonu rek lay demee mais di ci nuyu tamit yaat ma tama nee na ma Ngoné ma ko naam na depuis ma découvrir émission ba léegi tëddatuma nelawatuma ñëpp laa koy dégluloo allo. allo waaw Tata Ngoné. waa bébé.
maa doon woote sànq mu dal ñu ko xam lan laa koy digga xanaa mu ne ko xam ne góor ñi mooy loolu. mu muñ daal. D'accord moom mi ngi lay dégg mi ngi lay dégg di ci nuyu itam rakkaaju depuis vraiment fële noonu koy waxee depuis Wakaam di ci nuyu from Jëppal di ko nuyu waa Liberté 3 ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ndax bëgguma kenn ku ma mere allo. Oui allô. Allô oui. C'est qui Ngoné. Oui c'est moi oui ça va. Bon sant yàlla. waaw ça va wàññi tuuti sa kii wala bu fekkee da nga teg. Non pourtant ma ngi ma dara de yaa ok amul problème. Bon c'est-à-dire que c'est une personne de 60 ans plus. J'ai 60 ans plus. Sama àddina j'ai passé plutôt en Amérique du Nord Sénégal. li mu wax leerul de sëñ bi doo déplacé wu tuuti fi nga nekk dégguma. dama ne. li ma vivre à l'extérieur en Amérique du Nord. moo ëpp li ma dund sama réew Sénégal. dëgg la. bon dama doon déglu musique rek après ma laal rek mu ñëw ci émission bi je l'ai écouté avec attention. ma ne xaaral ma contribuer pour dimbali sama doom yooyu muy yow. dëgg la. C'est-à-dire que j'ai vécu 40 ans au Canada. Bon, mais su ma xoolee il y a deux perspectives, c'est-à-dire il y a deux façons de penser. Su fekkee ne en Amérique, par exemple, en Occident, on peut le considérer comme un malade. Quelqu'un qui est malade. Qui est malade, très bien. Un pédophile en anglais, pédophile, ok? Bon, léegi ñun en Afrique, c'est surtout au Sénégal. yooyu am na fi bari na fi mais suñu masla suñu façon de penser suñu affaire yi ñu naan yërmande. dugg na fi génn fi c'est ça qui nous incrime nous en tant qu'Africains. D'accord. Donc c'est un choix à faire, c'est-à-dire que des lois qui sont là à appliquer, mais j'en suis sûr et certain, si c'était au Canada là où je vis, ils vont dire qu'il est malade. C'est un pédophile. D'accord. Pervers. C'est ce qui explique parce que actuellement, comme vous, il y a la presse, il y a tout. Maintenant, tout est dévoilé. Mais j'en suis sûr et certain qu'il y a parce que c'est une culture moo ñu incriminé ci beaucoup de choses yoo xam ne rus naa ko su ma ko waxee dama ne sama voisin neighbor bi wax sama kii di wax rus yooyu la. mais léegi ñu mel ne yéen yal na leen fi yàlla bàyyi. amiin yal na fi yàlla may fanu gudd. amiin nga fekkee amiin. man nag sa papa Ceddo la boo xam ne yàgg na Amérique waaye am na ay valeur. dëgg la. ndax Birima laa tudd sant Guèye. Birima Guèye waaw. waaw laay di surtout Samba Ale Fall Buri. waaw. Buri Samba la mooy Fall jéeri. yow kay tudd nga buuri rek yow kay yaa nga njaareem rek tudd nga buuri rek. non comme sama yaay laa ko séddee waaye man duma dara sama yaay laa ko mais laal nga ci rek tonton laal nga ci rek. sama yaay laa ko séddee mais xam naa ne yow la point bi ngay aborder moo tax ma ne. bien vrai que je viens de temps en temps dama ci am par accident. ma dimbali sama doom jooju ci émission bi yàlla ci yàlla saxal. amiin tonton maa ngi la ciy wër mais boo ragal nag. amiin yaay kontaan naa. boo ragal gëmal yàlla def li nga def parce que yaa ngi dimbali ñu bare. jërëjëf tonton kontaan naa. mais encore li may wax encore ce sont des malades il faut les soigner dañuy feebar. dëgg la mais ndeysaan dina métti nag ci jabar ji ndax jabar ji fi mu toll nii nan la koy waxee papa xale bi ak nan la koy dundee mooy problème am. kooku moo tax ma ne contexte africain moo am ñun dañuy démystifier lu bare. parce que ñun dañu yaakaar ne wax soo waxee sax loo xam ne war nañu wax da ngay gaañ non. tout peut se discuter. lépp loo xam ne wax la pour ngistalu àddina. da nga koy def pour njëriñu àddina. mën naa am parce que ñun sanction ba xale war a wax lii xale wax la yooyu yëpp. nañ ko bàyyi xam ne suñu culture bi dafay évoluer. jamono day dox. dëgg la. nit ñi nañu xam ne jamono day dox suñu maam yi man j'ai 68 ans. su may wax sama doom oxamel samay doom suñu toogee à table ñu manger. dañ mën naan toog tamit dañu naan papa fii li nga wax foo ko teg. mais du questionner dafa tubaabee dugg na fi génn fii. tant que ne génnuñ suñu bopp ñu yàlla lu baax ou bien xal bu rafet tubaab di jëlee. duñ dem fenn ok. bilaay duñ dem fenn wax nga dëgg de. maslaa bi dafa bari nag ci dëkk bi maslaa bi dafa bari nag.
waaw loolu la doon continuer sama doom ji de yow ngoone. kontaan naa tonton kontaan naa bu baax Guèye kontaan naa. ok merci beaucoup kontaan naa. bye bye. macha allah loolu kontaan naa ci tubarkàlla noonu nga duggee am na solo wax farata wax dëgg yàlla wax ji nga xamante ni tubarkàlla ku ci basé wu di nga am dara ba tey loolu mu wax tam mën naa nekk mën na doon feebar wala mën parce que wax dëgg yàlla tamit loolu laal war nga fee bàyyi nag tubarkàlla sa doomu jiitle mën na taxawaay doomu jiitle parce que sa jabar doomu càmmiñam la muy sëy si innaale ko ka nga yar ba mu toll ni wax dëgg yàlla sa bët war na ko mën a jéggi waaye soo demee wax dëgg yàlla ba di ko sàkku ba tey ji ëmb fekk ko ci loolu ko gën a metti te dégg naa am na yeneen yu gën a pire ndax sama téléphone baa ngi toj ci ay message allo Ngoné noo def mën na sa rakk Ndeye Awa Mbuub waaye noo def mën naa la ana jëkkër ça va jëkkëram ci kaw man nag tere woon naa la woote bi ne nee naa la léelul te nga fay say portable ba mu dem moo tax billaay da nga nekk sama mag ma def la sama xol moo tax yow maa la gën a bëgg nag Mbuub toog rek te duma dugg nuyu maa la raw Mbuub ça va bien allo waaw ndeysaan ma petite sœur maa ngi koy ñaanal yàlla moom na seetu rek yow seetu rek këppal rek yow fi mu toll nii bul am jotu kenn gérer waa ji ba mu dem tubaarkàlla ndax ñoom moment bi fi nekk du yàgg dara donc leen xaju fi bul dem tur bul dem ngénte yow zappel lépp yor ko yor bu baax ba mu dem ba xelam dal tubaarkàlla laaw la cet na rees ak jàmm nag sama rakk ji lu fa neex tuddee ma ko waa nii rek lay demee oy waaw ok tubaarkàlla oy ay li xale bi doom yàgg lu neex yàlla defar lépp jàmm yi yëpp dund naa ko Ndeye Awa am problème moo jëra laaj mooy question bi 88 628 allo ndeysaan dafa daal di këpp rek tubarkàlla waaye da nga daal di insister ci 88 628 06 66 rek tubarkàlla soo wootee da nga daal di jot Ngoné Ndiaye ci émission bu mag bi ñuy wax secret de femme tubarkàlla ñu daal ci waxtaan rek ndax nee naa la dootul rek ay émission waaye ay thèmes yu am solo ci nekk allo Tata Ngoné waaw allo oui maa ngi lay dégg naka itee maa ngi ziar ça va bien ça va merci waaw man de paa bi woote woon defi Amérique lu mu wax dëgg la de Tata Ngoné am na yéen yi nga xam ne moom feebar la baax na parce que yow sa jabar doom bi mu àndaale xale bi mu àndaale pour muy sëy si ngay sëgg ci kawam gis nga loolu du yoon déedéet rafetul de yéen yi moom feebar la ñun góor yi dañoo war a xool des fois ñu def lu metti de yéen ñii te loolu yàlla ma yàlla baal doguma la de mais dafa mel ni xemam bu yàgg la waaw xemam bu yàgg la barki yàlla ak ku yàlla bindee yooyu rek xam naa jabar ji am na kóolute ci moom di génn di ko fa bàyyi danaa rek sama doomu càmmiñ la wala xoolamal léegi xale bi mu jël nii def ko ëmbal ko nii léegi kooku doomam bu juddoo nan lañ koy tuddee waaw kay loolay question bi nag loolay question bi ak moom lan la koy wooyee loolu mooy problème nag sax nag ma femme bi loolu mooy problème ndax nee na ma sut ndox tuuro an bàkka ci des man duma yàq ëmb duma def dara ndax doomi yàlla la alalu yàlla la waaye man fi mu toll nii lan laay wax papaam ak lan laay wax ñi may xool moom xale bi instant yi moom lu mu def nii débat la to xale bu juddoo aussi débat la doy na waar de man de lu may wax ñun góor yi moom nañu xool bu baax li ñuy def te fa ngeen def watama njombe ji nga xam ne kenn du ko mën a faj waaw mais xale jigéen yi aussi daa ngoone nañu bàyyi li ñuy sol doy na waar parce que boo sonee tey lu gàtt lu sexy boo benn xale bu góor boo ko rombee xelam nekk ci yow day dugal lu mu bëggul def da koy def yooyu yëpp amul problème bàyyi ñu yéen daal tey watama njombe ji ngeen am bu leen sëf tey jigéen ñi tey góor ñi ci boppam laay dal lu leer laa la wax jigéen ñi non déglu rek may expliquer la man nitu dëgg laa kuy déglu sama émission xam nga ne des fois ma dal ci jigéen ñi ba su ma génnee ci studio bi jigéen ñi dañ may woo di dal sama kaw Ngoné Ndiaye lu tax jigéen de dal ci góor ñi ndax góor ñi des fois ñu wax ñu lu metti tey daal fi ñu toll ni bàyyi rek ñu dal góor ñi ba émission bi di ñëw ma nekk ci jigéen ñi waaw góor yi moom liñ def loolu rafetul lii moom rafetul mooy vraiment lii moom maa ngi koy doon déglu instant damaa jàpp dem julli ji mais ma ne xaaral ma woote parce que lii moom amul nekkul yoon quoi rafetul moom ñaaw na trop wallaay ndeysaan ñaaw na trop barki yàlla wallaay ndeysaan yàlla baax na kontaan na Tata Ngoné maa la gën a kontaan sama xarit bi Tata Ngoné dundul 100 ans rek amiin ñu dund ñun ñëpp barki sëñ Fallou noonu dund rek émission bi chaque jour dama koy teew ñàkk ko déglu wóorul soo ko ñamee dootoo ko bàyyi parce que dalay yeewal waaw da ngay xam lu bëri billaay da ngay xam lu bëri walaay wax nga dëgg
parce que tey comme ni paa bi nekk Amérique nii lu mu woote. ñooñu yeneen affaire la ñu. ñu dund ay Amérique ay France. beneen xalaat la ñuy am ñoom high class la ñu. waaw fan yii gisee dafa xóot waaw. te li ñu sentir la ñuy wax merci beaucoup kontaan naa ci woote bi. voilà merci beaucoup waaye yi bëgg naa ko ci nag tubarkàlla na ni d'accord rek nag des fois aussi ma solal góor ñi robu avocat comprendre nga di dal sama moroom jigéen ñi lu ne ma wax leen waaye des fois yéen aussi ñuy wax nag seen i watama njombe di dugg nag ci seen i caaya léeg-léeg allo. Ngoné. waaw. ça va. ça va bien chérie wàññi sa rajo tuuti. man la Fama Cambérène. Fama nam naa la ndaama. maa la rek. noo def nga ne. sant rek. jaajëf waay. waaw émission bi tey amatina solo. wàññi tuuti sa rajo rek sama xarit bi. waaye góor yi. su ne góor baax na rek sa baay tax. bul wax lool na. si looloo fi am si. day na waar. gis nga li nga wax noonu. lu ko gën a tiire ngi ci biir kër yi te mënuñu koo wax. cëy. waaye nag dama ne faute bi xale bu ndaw bi la. faute bi xale bu ndaw bi la. waaw. du ma d'accord loolu de. damaa nangu. nee ma lu tax. d'accord. bu dee def loolu xale buñ la def loolu. te xamoo. da ngay wax ak ki nga nekkal. mais est-ce que xam nga ne xale yaa ngi koy sàkku di ko menacer soo ko waxee ma rey soo ko waxee ma dóor la xale xamul dara tamit. d'accord mais menace bu terewul nga sàcc wax. d'accord. ok ba tey loolu dafay neex de loolu mu wax noonu am na solo nga sàcc wax mais des fois tam ñu menacer xale soo waxee li dinaa la def li mbaa ñu ñëw jaaree ci damay xaalis tàmmal la li nga xam ne xamoo ko woon ci xale àdduna daal doy na waar allo. allo waa Tangone. waa chérie. Tangone naka wax papam. déedéet aywa bëgguma loolu. waa Tangone na waxtaan rek. voilà nan waxtaan rek mu rafet bëgguma loolu. lu ñaaw kenn du ko def. su waxtaanee rek di juboo. waaw nan waxtaan rek waaye pour ne bëreet wax ko papaam mën na jur leneen tamit allo. waaw mën na jur leneen na rafet rek war a sóodu bu soo na rafet rek nanu xool nun ko harmoniser mais waa réel gi daal man fi mu toll nii juruma xale ba mais sama yaram a ngi ciy daw daal wax dëgg yàlla man daal suma sañoon soxna soosu daal di xool rek nu mu mun man daal doy na waar tamit daal lu ne fang kenn du ko nit daal allo. waaw dafa daal di këpp rek insister ci 88 628 06 66 ñu waxtaanee thème bi am na solo te li Fama Diop mu Cambérène wax rek dëgg la tamit nee naa la boobu lañu dégg wala xëy na boobu lañu gis mais am na yeneen yu ko gën a pire yu nekk ci biir kër yi parce que des fois ñu wax la ni diw sëgg na di sàkku doom bam bi mu jur ku bàyyil doomam du bàyyi keneen allo. allo Ngoné. waaw chérie. naka naa la ci noonu. maa ngi nii noo def. chérie Abdou depuis Guédiawaye. chérie Abdou. depuis Guédiawaye. bi ci Guédiawaye waaw tubarkàlla sago sa jëkkër laa lay wax nag. ot bi ci xale bi la. d'accord. Ngoné. nit boo nekkee ak moom. day def yenn ñu lay menace. day benn yoon du ñaar. man turam. allo. chéri Abdou. waaw dafa dem ndeysaan da ngay daal di insister waat ci 88 628 06 66 tubarkàlla rek ñu daal di waxtaan science xalaat dina ñëwandoo rek allo. allo Ngoné. waaw chéri. noo def. maa ngi sant bu baax. yaa ngi ci jàmm. ñu ngi sant. yàlla na sant yàlla. wàññi tuuti rek sa rajo chéri. waaw man maa la woon semaine bee passé. léegi gis nga xale. da nga koy contrôler foo toll. surtout. xale kenn du ko bàyyi ak sagoom. dëgg la. gis nga man dama am doom bu jigéen. ma ne ko xamuloo kenn xamula. dëkk bee toj. ku la woo bañal. dëgg la. boo duggee oto di jàngi góor gu la uf bañal. dëgg la. man de nanguma ko uf sama doom. bëgguma ko man góor bëgguma ko. gis nga benn bés dafa jàngi wàcc. ñëw na ma yaay mu ne ma dama am benn grand buy toog fee. saa yi ma wàccee rek mu ne sama xale yi wàcce nañ kaay nuyu ma. ma ne ko mu ne ma daal di biir sama. waaw loolu ngay wax noonu dama la ciy dëggalal ndax man mii fa ma dëkk amoon naa fa benn bitig bi nga xam ni sama doom bu jigéen sama doom mag laa mën a wax suñ ko yónnee rek du demee bitik bi da ko koy may sama ñëw indi laan ma xaalis bi ne ma jàll jox ma dama ko mbécc réel ànd ak moom ba ci jàll ba ni ko man maa ko yónni maa ko jox xaalis li ma ko yónni su ñëwee jël ko ci xaalis bi nga delloo ko mais bu ko may xaalis bi c'est que moom loo koy may xaalis ana yow yow nga jóge ba Guinée ñëw di liggéey
la ngay liggéey pour xaalis la te xale bi saa yu ñëwee nga may ko pour lan noonu lan lay def di la détourner di wëndeel sa bopp di la détourner ba këpp la kees yow comprendre sa affaire bi allo. allo waaw Ngoné. chéri waaw. man la Fama bu Cambérène. Fama waaw Fama bu Cambérène waaw. xam nga ndaw si lu mu def. mu wax. ndax gàcce bu gàtt moo gën. bu gudd dëgg la. gàcce ba muy ëmb. moo gën bàyyi ba wësën ngay door a wax. boobaa fa la coow la gën a ëppee de. man loolu laa gis. aywa te ma bañ a wax. bu waxul tamit. parce que moment bii ndeysaan nee na ma am na ak waa ji ay doom mi ngi sauvegarde mi ngi bëgg a garder sëyam. na wax ak càmmiñam. waxul ak càmmiñam moom dina dem ba wax war a jot te du mën a wax. loolu daal nga ci xalaat Fama. man loolu laa gis de ndax liy defar mbokk ci teel. moo gën lu yàq mbokk ëllëg. dëgg la. dëgg la ndax mën naa sauver ménage am. yàq famille ci yàq digganteem ak càmmiñam. dëgg la. dëgg la na defar na wax léegi ci teel. wax jotee. mais kii nag moo nekk nag ci problème. bëggul ñàkk jëkkëram bëggul ñàkk sëyam bëggul ñàkk càmmiñam. waaye lépp ci waxtaanu famille la mën a nekk. dëgg la. nee nañ sutura bu amee ci biir néeg. doomu nday yaa ko bokk. bu demee ba ca pension doomu bàyyee ko fa génne. yaa wax dëgg. kon teel moo wax léegi ci teel rek man sama xalaat laa wax. kon jeena ñu ngi lay dégg. jeena mais nuyul ma jëkkër nag dégg nga. ndeysaan Fama Diop bu Cambérène fidèle auditrice macha allah moom su waxee tam dañ koy déglu tubarkàlla yi baax na idée yi bëgg naa ko trop allo. maa ngi fi maa ngi sant. ça va merci. waaw ñu naan sëb bi sa xale bi la xale xamul dara xale boo ko nattee doo ci wax. waaw baax na man de damaa ragal a wax parce que man maay ko ki conduire émission bi mais maa ngi bokk wax de. xale moom xale am na noo koy nappee surtout xale boo yar ba muy xale ba léegi am na noo koy nappee ni ko day na waar de. day na waar de. ku góor ki la moo ko woon a jàppe comme doomam. waaw kay man de loo foofu laa gisee mais ñemewu maa wax. loolu mooy wax jaajëf. foofu laa gisee de kontaan naa de ni nga wax noonu man daal foofu laa gisee ñoo bokk xalaat mais nan bàyyi gars yi rek seen xalaat man ndax dëgg yàlla pour man de xale bi nga yar mu nekk xale bu tuuti soo ko menacé daal gagné ko allo. allo sama doom góor yi. waa papa. waaw encore Birima pour contribuer ci commentaire yooyu. dañ ne. ñoom dañuy blâmer xale bi loolu la ñuy wax am na ko wax loolu. waaw. bon kenn ki ne femme bi nga xam ne dafa ragal dafa bañ a like ñàkk jëkkëram. ñàkk jëkkëram. bon comme tu as bien dit que ñun gënuñu kenn gënuñu xam kenn dara. mais on a vécu. et savoir faire la différence. dëgg nag kenn amu ko xale bu ndaw mën na ko am mag mën na ko am. dëgg la. bon ce qui veut dire que xale bi. d'abord ban âge la am. ban âge la am. mais xanaa xam naa ay 15 ans yooyu xaw ma nag wax ma âge bi daal mais. ok. bon ok soo amee 15 ans par exemple. là où je vis su fekkee ne je vis au Canada. moom le premier jour dañuy jàpp waa ji tëj ko. dañuy jàpp waa ji tëj ko. waaw pour examiner ko. lan moo ko jot. d'accord. bon donc de telle sorte que moo tax. soo dee xoolee en Occident da nga ñëw fii soo wutee da ngay dof. maa nga vivre en Amérique ñëw fii gis bi da ngay dof. dëgg la du doon benn. man actuellement je vais chaque année je vais 6 mois au Sénégal ici. bon damay mbokk damay wax a wax ba feebar. dëgg la de. bon de telle sorte que ça ne veut pas dire que day na fi tubaab la du tubaab. c'est-à-dire que ce qui se passe actuellement au Sénégal en Afrique particulièrement ce que j'ai vu. si je ne suis pas pessimiste si je ne suis pas pessimiste parce que. su sañoon tey loo yàgg à l'étranger. sa dëkk moo la gënal. moo la gënal loo mën a am dëgg la. surtout sa réew dëgg la surtout sa réew. walaay sëtu buur dëgg la. sëtu buur laay wax man sëtu buur laay wax tons. ok so de telle sorte que. da nga naan est-ce que même dans 200 ans. est-ce que ñu dinañu normal. dana waar. dégg nga li ma la wax mais nag. yàlla moom toujours li may wax leen dañu la rafet njort. on doit être optimiste pour notre Afrique. parce que ñun passé la yéen nga woon ne sama doom yéen. yéen yore challenge bi. challenge bi ci yéen la bu leen tàyyi. mais tant que aussi bàyyi ñun suñu culture sénégalaise ay maslaa. maslaa mooy suñu cancer. maslaa rek de ñu ngi maslaa rek. waaw maslaa bëreet daal am nañ ko moom bëreet daal moom am nañ ko bëreet ñu jaax-jaax yi nga ne tey fii toj.
une semaine ñu bàyyi mu sedd. bon mais je mets 2 mots actuellement je m'excuse ci jigéen bi yóbbu jarbaatam ko. Je m'excuse d'avoir des idées préconçues sur elle. Moi, je ne m'en parle. Mais j'en suis sûr et certain. Je pense. xam na tuuti ci jëkkëram. dëgg la. xam na tuuti ci jëkkëram da ko ragal a wax. su ko dee dégg dina xam ne. kii li ma koy wax mën naa je précise dama ne mën naa juum comme mën naa wax dëgg. bon léegi nag pour considérer ñun suñu Sénégal suñu maam yu baax yi fi nekkoon yooyu yëpp pour respecter leen. kilifa diine yu mag yi fi ñu wàll yi fi nekk ñu respecter leen. donc su ma généraliser damay tooñ parce que dama war a poser samay wax. mais peut-être tout simplement. nous. hommes. nous sommes des animaux. homme animal la animal. léegi nag. ñu ngi jàlloo ci fi mu koy defee mais. ñun en Amérique man actuellement au Canada. su fekkee ne par exemple da nga am sa doom bu jigéen bu am sax 6 ans. doo ko sang. doo ko. doo ko laal doo ko sang. doo ko sang ok. doo ko sang. yaayam moo koy sang mais pas l'homme. dëgg la. parce que homme dafa vicieux pervers kenn xamul. dëgg la. de telle sorte que soo waxoon ñu ne yooyu yëfi tubaab la. non. walaay du yëfi tubaab pourtant du yëfi tubaab de. ñu tey gën ñu ëllëg. ñu gën a organiser ragal loi. di pratiquer loi. gëm loi. dëgg la. te maa ngi lay xamal leen de. gis nga tubaab yi ñuy xas. di wax lu nekk ci ñoom. man mi dëkk ñu pendant 40 ans ak sama xam-xam bu tuuti. bon tubaab. ñu ma ko xamee. lu gën a bon ci àddina tubaab xam na ko. dëgg la. lu gën a baax ci àddina tubaab xam na ko. dëgg la. tubaab bu baax laa la wax li ma sama expérience 40 ans. tubaab bu baax laa la wax de. lu muy def suba ba ngoon topp yàlla la. dëgg la. dégg nga li ma la wax de. ay itam man xas naa dund ak ñoom as tuut sax papa as tuut sax ñoom jëwuñu fenn ñu lijjantiwuñu kenn. dama ne tubaab bu baax tonton te jàng baax na surtout anglais na ko ñëpp jàng ndax dëkk la bi nga. waaw doon na làkk bi nga xam ni yoo chat mars xaw ma nun koy waxee. dama tonton may ma tuuti rek ma may la benn anecdote tonton vraiment impressionné xale yi léegi presque ay bilingue lañu. tonton li ma lay wax nii neex na trop pour benn 2 minutes rek. pour wax la ni anglais am na solo pour nit jàng ko man dinaa wut sax kay anglais. actuellement soo déggul anglais doo def fenn. lu leer nga wax dëkk boo dem moom ndekete anglais ngay làkk damaa dem Angleterre te dégguma anglais. dem Angleterre daal di jaawale fa ma war a dem ku ma dajal nga ne ma sori te man xaw ma sori ma defe ne danga naan ma sori na ma ndeysaan man ne ca gaar ba rek. walaay sori ndekete mooy désolé. buntu su ko ubbi ma xaw laa la mun a sori. walaay sori. anglais dañuy civilisé de. ma daal di mer sama jukko ji walaay ndeysaan tonton naan ko man lu ma jotee ñoom ba naan ma sori. ku ma dajal nga ne ma sori man léegi sama doom woote ma ne ko maa ngi wax ak benn émission mu ne ma yow. da nga bëgg a changer Sénégal yi dama ne non. kontaan naa de tonton ci woote bi nag. parce que lu ma mën ci am ci àddina ay tamit birima maa faal yow tamit tubarkàlla ngay doomi buur di sëti buur allo. waaw kon ma bàyyi la doom. kontaan naa tonton kontaan naa merci Guèye merci tonton Birima. listen to me you have to learn English okay. yu xob man tam wallaay ndeysaan. you have to learn English. d'accord amul benn problème. am benn problème all right. and good luck wallaay ndeysaan am benn problème wallaay moo jaral laaj man ba jàmm la tonton Birima amul benn problème yii yëpp naa ko xaar ay moo jaral laaj tonton Birima anglais amul benn problème dinaa ko jàng am benn problème allo allo ndeysaan dafa daal di këpp rek tonton Birima nag maa ngi kontaan trop nag ci sa woote kontaan naa ci trop macha allah nii rek la allo. waa ni rek lay demee tubarkalla 88 628 06 66 ñu daal di waxtaan ci thème bi am na solo am na solo wax dëgg yàlla ñu daal ci indi tuuti seen xalaat ndax ci kanam tuuti nag dama bëgg a dem nag ci secret de femme bi léegi nag dama ciy bëgg a xóot lool waaye Lamine Naar Gawlo sama doom sama xarit macha allah li nga seedeel sa jabar ji loolu tam bëgg naa ko man dama bëgg góor gu galant dama bëgg góor gu ngaan day jekki-jekki nag daal di nag xuus daal ci mbaaxu jabaram allo
waaw dafa daal di këpp rek 88 628 06 66 ba tey may nuyu itam Yatma Thiam allo. allo oui. ça va na ngeen def. ça va ñu ngi sant bu baax. merci bien waaw ci thème bi laa doon wax noonu. waaw wàññi tuuti rek sa rajo sëñ bi allo. waaw. mën nga wàññi sa rajo tuuti rek. d'accord. ok. waaw affaire daal li ma ci xam mooy léegi na ko jigéen di wax càmmiñam moo gën. na ko jigéen ji wax càmmiñam. waaw fii lu gaaw. est-ce que du garaaw nga def man dafa toll damaa xaw a sax tiit. parce que lu mu gën a yàgg mu gën a indi problème rek. doy na waar man de suma sañoon wax dëgg yàlla ñu nëppal ko sax lii tam doy na waar de maslaa bi tonton Guèye di wax ci man mii la njëkkee ni nga may gis nii bëgguma daray problème allo. allo Xattaatoori. ndeysaan kooku wax na lu rëy sax kooku ku ma xam la. Ibou Sy Xattaatoori. Ibou Sy from HLM Padois. waaw waxal nag allo. Ngoné. waaw. maa ngi lay fay nuyoo. yow Tafa maa la namm nag Moustapha Sarr ci loo ne. maa ngi fi rek. maa ngi ziar. man la yàlla nangu ziar. ça va bien gëj naa laa dégg. dëgg la maa ngi fi kay ça va. jaajëf waay Sarr. waa jàmm nga yendoo. ñi ngi sant bu baax. sant yàlla. jaajëf waay. maa ngi kontaan. nuyu ñëpp rek. walaay ndeysaan Sarr. nuyu naa ñëpp daal yal na yàlla defal ñëpp jàmm. jërëjëf. monsieur Dia ak madame Dia maa ngi koy nuyu. walaay ndeysaan ñu ngi lay dégg. Mama Lo ndeysaan. yaa yëpp daal ñëpp daal. walaay ndeysaan ñoom ñëpp a ngi lay dégg. te mi rek déglu naa ko mais li ma ci mën a wax daal en tout cas rafetul daal. déedéet rafetul. daal la ko rafetul. doy na waar de Ndeye Fatou kii. Ndeye Fatou Lagrose ah Ndeye Fatou Bintou. waaw ak Ndeye Fatou Diop. gis naa leen dégg maa ngi leen nuyu bu baax. walaay ndeysaan ñu ngi lay fay ah. Mama Lo ndeysaan ñu ngi lay fay waaw. baax na kon jàmm xew. kontaan naa Moustapha ah. jaajëf sama xarit bi. ndeysaan ko koy Moustapha Sarr nee naa la émission bi moo ci njëkk a woote moom amul problème moom na nit ñi woote rek xol bi di neex. allo. waa 88 628 06 66 allo. allo oui. waaw. ça va bien chérie. Fama Seck Sacré-Cœur 3 yëkkati sa baat tuuti Fama. waaw nuyu naa la. maa ngi lay fay Seck. waaw thème bi nag moom dafa niroo benn thème boo xam ne moom dama koo dund. da nga koo dund. waaw dama gis ku ko dund. da nga gis ku ko dund dëgg la. waaw kooku nag papaam moom moo ko def. cëy moom laa wax sànq Fama. wallaay. nee naa ku koy def sa doom doo gisee doom jaamur mat ta wax. kooku de yàlla jëm na ay mbokk lañ ne sama papa bu ndaw la. cëy. allo Fama. waaw. yow rek laa déglu. waaw man la ma koy digal mooy noo magam. bu fekkente ni man dama yaakaar ne góor gi ci boppam moom moo xoolul li muy def. waa ji góor gi moo xoolul woon li muy def. waaw ndax dama jàpp ne yow boo bëggee sa jabar bañ koy teg gàcc. takk sa jabar bëgg ko bañ koy teg gàcc. waroo jël lu nga xamante ni dama koy xool sama. waaw Fama ba tey fi nga waxee rek d'accord naa fa maanaam su mënoon ne sagal jabaram dina bëtam dina jéggi doomi càmmiñam quoi dëgg la allo waaw nii rek lay demee 88 628 06 66 tubarkàlla nee naa la émission yi dañ lay jox ay thèmes yi nga xam ne allo dañ lay jox ay thèmes yi nga xamante ni da ngay waxtaan ci kaka joxee tubarkàlla nit dugg ni la dund naa ko wala sama rakko papa def na ko wala fekke naa ko def jaxran donc daal doy na waar allo. mais kontaan naa nag. maa la gën a kontaan. rajo Xattaatoori. waa kii kan la Ibou Sy bàyyi ma Ibou Sy rek lay doon mbaa Pape Diallo bu HLM doy na waar daal lii daal HLM Padois la jógee. waa mais këppal yow ku la bàyyi nga jël APH bi këppal waa këppal waa kay allo
waaw nii rek lay demee ñooñu ñooy waa HLM Padois Pape Diallo bu Yaama Sané wala Ibou Sy tubarkal samay frère Bas Jamba maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Serigne Diaw mu Ousseynou Diaw tubarkal su ma limee damay juuma ndeysaan grand ñaa ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu Padois HLM Padois ñooñu ñoo ma yar macha allah nee naa la tubarkal xam naa ne yaa ngi may déglu bu baax a baax man nga woote ci sama émission ça me fait plaisir dafay neex ci maanaam ça fait plaisir vraiment 88 628 06 66 ak ñu daal di yeggale am na solo allo. allo Tata Ngoné. waaw chérie. nam naa la Tata Ngoné. maa la raw ça va bien. kooku kan la Tata Ngoné bëgg naa ma la ñaan ñeenteelu parcelle bi. ñeenteelu parcelle bi ci loo ne. yaa ngi fi. maa ngi ziar bu wër. delloo ziar bu baax. ça va bien. ça va sant. bien merci. mais bëgg naa trop. maa la raw de maa la gën a bëgg bébé. bëgg nga jox ma ci bagage yi rek. amul benn problème bagage yu baax yi yu oñoñooy. waaw. ñoom tapp ñeex ak ñoom cibir bi joo. maa la ko wax bu la dara nakari ndaama yow jël ma ci suuf rek. waaw. man ñàkk wax ak man erreur la de man sama cumikaay ne ci jeeg ji di jaar. moo tax ma lay woo. da ngaa bëgg a dem grand combat. waaw. soo fa demee da ngay toog plateau de man da ngay toog plateau gërëm lu leer laa la wax. li moo tax ma bëgg la. tubarkalla yaay toog plateau maa ngi wax ak yow. waaw. amul benn problème yow dinaa la jaarale sama cumikaay. maa la wax loolu ñàkk wax ak man wóorul. waaw da ngay këpp kay waaw da ngay këpp kay tubarkalla moom dafa teel a ñëw ci secret de femme ndànk rek ndaama nan def ndànk ñu wax ci thème bi ba ci kanam tuuti c'est important allo. allo. waaw loolu. waaw. Fama Seck man. waaw Fama ok Fama. waaw man ni comme man nu ma koy digal. mooy na woo càmmiñam. mu woo càmmiñam. waaw mu toog moom rek ak yàlla. mu wax ko ba xam càmmiñam ni muy réagir. ndeysaan. mu wax ko dëgg rek ndax xam nga moom bu ko waxul bu demee ba am doom ko dina ko wax. loolu la de loolu ci doy waar de. waaw man daal su ma sañoon moom nu ma càmmiñ wax moom. mais xam nga Fama xam la moo tax man may ragal wax càmmiñ bi man su ma sañoon ci sama xel mu gàtt rek laa wax man ci sama ragal su ma sañoon góor ak ni mu amee tempérament ak ni mu fiiree. nga nekk jabaru jëkkëru sërëm ba pare dem yegg ci doomam ba loolu am man su ma sañoon ci moral bi tonton Birima di wax ci man mii la njëkkee ci man la njëkkee c'est-à-dire dama bëggoon mu bàyyi ba doom juddu. su doom juddoo xam nga du boobaa tempérament bi dina xaw a wàcc. loolu day métti ba ëpp. ba tey. waaw waaye ko góor gati moom ñu toogul palaasam. doy na waar. ndax yow bu fekkente ne gàcce gi ngay bañal sa bopp bañal nga ko sa jabar. waroo koy tegu gàcce si biiti famille kooku ni muy jàkkaarloo famille wax leen loolu. loolu ay problème am. mbir mi doy na auditeur Walfadjri nag moo lay woonee nuyu ma baara bu baax. kontaan naa ci yow Fama Seck. ak kii service ak sant ñoom ñëpp. yaa kon yàgg ngaa déglu émission bi yow. bu baax. lay Seck kontaan naa kooku mooy Fama Seck tubarkalla depuis Sacré-Cœur 3 maa ngi rafetlu moom tam woote bi idée bi mu indi aussi am na solo nee na jigéenam woo càmmiñam ñu nekk fu kenn newul ñoom ñaar kese mu jéem a waxtaan ak moom natt ko quoi da kay natt yónnim xelam natt ko xool ba xam nan lay réagir avant tout doy na waar daal moom daal bëgg na ko ci jàppale bëgg na ko jox xalaat quoi bëgg na ko jox xalaat waaye yàlla baax na yàlla na sedd guy parce que pour man sama xel mu gàtt su ndox tuuroo an bàkk ci des su ndox tuuroo an bàkk ci des na lépp rafet rek mu jéem a xool ni muy harmoniser ak ni muy waxtaaneek càmmiñam ba coow bañ a jëpp doom ju juddoo na judd rek doom alal yàlla affaire bi daal doy na waar daal 88 628 06 66 tubarkalla ci kanam tuuti ñu dem ci oñoñooy daal di dem ci ñoom xataatoori yooyu yëpp dañ ciy waxtaane ndax nee naa la kooku ma junj léegi man xam naa ko moom xam na ma ñun xamante nañ bu baax a baax doy na waar daal fi mu toll daa bëgg ma jël APH bi waaye du ma ko nangu fi mu toll ni moom du ma jël benn APH gars yi laay bàyyi rek ñu jël APH bi allo. allo Ngoné. waaw. Rakkaaju la. Rakkaaju nu mu demee. ziar naa la. maa ngi delloo ziar. mais Ngoné wàcc leen ñu bopp. déedéet. non dëgg dafa metti quoi. billaahi instant bi fu góor nekk ruus nga. dëgg la. mais baal leen ñu nag ngir yàlla. kon ñu baal leen daal. billaahi doy na waar de mais yow xam nga yow dafa am bor boo ma ameel te fayagoo ma ko. non boobu moom xoolal. mais doo ma ci compal astut noonu nag kaay ma wax la dama xaw a dañ kumpa Rakkaaju. yow looloo la teree meloo xam. voilà loolu moom man damay topp action ba Maro Pape Bouba Diop man damay topp action ba mu sës. xam nga li tuxkat yi naan écho. non bul ma jox écho bi dimbali ma rek ngir yàlla.
waaye daal dafa mel lu la metti woon faju na ndax secret de femme waaw doy na waar pour ngeen gën ko xàmmee rek champion mooy borom jooy yu rëy bi émission bi de kii moo fi woote ngóone da nga dem ne ma ne góor guy jooy mbaa jàmm la mais ndek day ndeysaan tubarkàlla ci jooy yooyu nag émission bi ci la jabar ji daal di sukkandiku ba fi mu toll nii tubarkàlla mais naa la lem bu nu segg booleeg mais moom day yomba suukar rek ndax maa ngi naan champion di ko tooñ sax waaye dafa mel ni rakkaaju dafa gën a rakkaaju nag émission bi da koo yokk ay itam émission bi nga déglu ko attentivement rek ma jox la ay affaire rek nga tegu ci yoon bi bañ a wàcc tubarkàlla itam moo jara laaj mooy question bi allo allo bébé ça va tàngoone na nga def wala Fa Bintu ban la Lac Rose déedéet du Fa Bintu Lac Rose yow la dal ni ba nga wàcce sa baat bi ni tàngoone lu ma tëdd di maa ngi Louga nii moo tax d'accord lu da nga nekk Louga ndeysaan dafa daal di këpp rek tubarkàlla defoon naa ne papaam Louga la dëkk dafa mel ni waxoon na ma ko waaw nuyu ma waa Louga yëpp ma ci siyaara waale waa kër Bara Dieng waa Louga yëpp ak sama jabar ji tubarkàlla yal na yàlla jàmmala waa Louga gépp nag Louga loo kër Mbargo Barañaan defe naa noonu lañ koy waxee de ñetti koñ laa fa xam xaw ma lan sanc ba sud sanc ba nord ak kër Serigne Louga waaw mën naa nekk di ci nuyuwaale rek tubarkàlla ñoom Alsane Camara waa kër Mbol Seck ak waa kër Demba Dieye Ndiaye ñoom El Hadj Ndiaye ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax Anta Demba Thiam def Italie waaye waa Louga la Fatou Lawbe Torino sama xarit bi waa Louga la Louga bari naa fay xarit lool macha allah 88 628 06 66 ñu daal di yeggale ci émission bi am na solo allo. allo salaamaaleykum. oh adorable madame Dieng ma grande est là comment vas-tu. mais ma grande namm naa la. maa la raw trop. ça va bien. ça va alhamdulilah. waay Diop nangu naa nag. moom nga moom trop mais gis nga dam namm la moo tax rek ma ne attends rek ma dugg wax ak sama sœur. wallaay ndeysaan sama xarit sama xol. sama xarit sama xol. wallaay maa la gën a sopp Diop maa la gën a sopp na bu na nga def ñoo ngi nuyoo rek di jégalu si gëj a déggante bi. amul benn problème dafa am si yooyu li lay tax doo mën a dugg daal. xam nga dëgg la ay tam xarxatu jamono. c'est ça des fois da ngay toog ak ay nit daal vraiment xam nga rek. doo mën a dugg di participer. dëgg la. mais man sama xol yëpp a ngi si yéen. xam naa loolu Diop. donc nag maa ngi ziaraat ñëpp rek. macha allah. di balu ñëpp di ñaan yàlla ak weeru mawlud bi. alhamdulilah lépp luñ si ñaan yal nañu ko yàlla nangu. amiin Diop. dégg ñëpp. donc déglu naa sa thème. xaw na doy waar. torop. doy na waar. torop. Ndiaye Diatta. des fois dama naan. nëppal. mooy indi yenn yi. dëgg la. gis nga ak lu mu métti. xam nga ci doomu càmminam la ko borom këram def. mais na sóoraale ëllëg ay doomu boppam. dëgg la. man de su ma doonte moom. dinaa waxtaan ak càmminam sama càmmin. ñu bañ a réeroo ëllëg. d'accord. ndax dama naan tout le temps. man je préfère être blessé en sachant la vérité. dëgg la qu'être heureuse derrière un mensonge. te bu toogee ba xale bi mucc. mu wax ko càmminam. càmmin li mën na ko en boo xamante ni. diggante doomu ndey dina yàqu. dëgg la ba tey. gaa le linge sale se lave en famille. dëgg la. lu fi musul am. doo ko fi gis lu fi am rek mës na fi am. na wax ak càmminam d'abord. quitte à ce que moom na sëyam yàqu man dina ma ko jaral. parce que la ma wax sa commencement parce que sama bopp ma la gënal. du bañ naa la dëgg la. ku def noonu sa doomu càmmiñ. bu jekkoo ay doomu boppam mën na ko def. dëgg la mën na leen ko def. comme li paa bi nekk Amérique wax. très bien. I am very happy. loolu la ma wax yow tamit very happy tonton Biram Gueye. I am very happy to tonton Biram. man day doon na waa dinaa jàng suba. voilà donc daal adorable thème bi métti na. ndax lu nekk rek da nga koy mesurer sa bopp. nit. da ngay xam sa bopp. baax na. xam nga xaleel bi. xaleel di nga wax ak moom. mais ku nekk ak nan la yare. dëgg la. dafa am ñoo xamante ni si àddina. nga yedd leen nga wax del wax. boo gisee lii du tax dafa am ñoo xam ne yeewu wuñ daal de nature. wallaay ndeysaan yeewuñu.
dafa am ay xalel yoo xamante ni loo mu leen mën a yedd loo leen mën a wax damu yeewuwul yàlla moo ko def. mais doguma la madame Dieng macha allah mais est-ce que yow d'accord nga ci jël toor bi jox ko xale bu jigéen bu ndaw bi. non. très bien maa ngi yow ànd man duma ci d'accord parce que. gis nga toor bi. doguma la de mais dafa am te góor yu say yi nga xamante ne tey jii. ay obsédé lañu ay obsédé dañuy def li ñuy def ba pare retourner di la menacer yow xale. mais c'est ça. voilà man loolu laa wax man foofu laa gisee. te xale la. xam nga. ma chérie. da ngay gis nga góor. am na fu muy toll. fu mu bëgg a saay bu doon tey jii. bu am 25 ans 30 ans dooma bàyyi am na benn paa ne ma ngóone man ko naa mu ne ma góor su timis jotee ku bañu kenn. yàlla ma yàlla baal nan ma baal. donc nag góor bu jël décision rek nar a saay. yàlla nañu si yàlla mu. yàlla ci yàlla mu sax mënoo koo rëcc. wallahi. na waxtaan ak càmminam. comme li am na ba pare. na waxtaan ak càmminam. mu koy dem na nag madame Dieng yow macha allah xam nga xale yi dañ lay déglu bu baax a baax dem na ba ne ma ngoone damaa bëgg génn sax réew mi daw ma ne ko foo jëm toogal. déedéet bu mu dem sa càmmiñ nit rek la nga wax ak moom jarul ay daw. wax ak moom. jarul ay daw. punition buñ ko nar a punir bu mu xool ay doomam moom bu mu yërëm. ndax man am na loo xam ne boo ko xasee ba def. ngoone. lépp loo xamante ni teg nañ la ko si daan rek d'accord na. man noonu laa mel. est-ce que du jigéen ji loolu lay sauver loolu la bëgg a sauver jëkkëram aussi. oui pourquoi muy sauver am na sëykat nag am na ay sëykat am na jigéen ñuy dund lu metti madame Dieng. Ndiaye Diatta na xam ne dafa am ay doomu boppam na sóoraale. on sait jamais dans la vie na sóoraale. dëgg la. donc nag man daal maa ngi ziar ñëpp. ndeysaan te di ko masawu nag moom di ko masawu. di ñaan yàlla rek yàlla daal def li nga xamante ni rek mooy bon. man nag de wax dëgg yàlla am xolu muñ daal. voilà man daal duma la téye lu bari sax duma la téye lu bari macha allah mais daal su ma sañoon tamit mu jéem a waxtaan ak càmmiñam te càmmiñam tam aussi lu mu métti moom mu sóor ko moom mi bokkal ndey ak bàyyi ni am na gàcce am na nakar comprendre nga mu bañ a daal def dara so ndox tuuru daal am bàkk ci des waaw. heure bii nag la mën a waxtaan ak càmminam. ñu gindeeku ndoo mais bu toogee ba xale bi mucc ak jàmm mu di ko wax càmminam. dogoo dafay am digganteem ak famille am. ah d'accord ça je le dis. kon jena merci mais kontaan naa merci beaucoup madame Dieng ndeysaan Seynabou Diop madame Dieng nee naa tubarkalla wooteem daf may neex si sam biir xol bi lay dugg tubarkalla allo. maaleykum salaam. maa ngi sant bu baax yëkkati sa baata. waaw man la ne Gawlo dama bëggoon wax tuuti ci thème bi Gawlo bi Medina. ok Gawlo bébé na nga def. maa ngi fi sant yàlla. ziar naa. tàngu ni jigéen ñi baax nañ. gis nga kii malgré lu ko jëkkër ji def. mi ngi bëgg a sauver. bëgg a sëy waaw wallaay ndeysaan bëgg a sëy. barki yàlla bëgg sutura. ndeysaan solution pour régler problème ka def affaire ba pourtant na nga toog ni muux ni nga koy waxee. ay ak ñuy durung la nag du la sa xool. barki sëñ Fallou man ñi góor ñi yàlla na leen yàlla soppi rek. baax na daal tey daal dal leen góor ñi des fois ñu wax jigéen ñi ñoom ñuy dugg di wax di yuuxu waaye tey moom góor ñee xewle. en tout cas daal li ko ñëpp wax daal na ko wax ki nga xam ne mooy càmmiñam waxtaan ak moom dëgg la du yàgg dëgg mooy mujj mooy njëkk walaay ndeysaan dëgg la maa ngi koy ñaanal yal na ko yàlla defal sutura rek amiin sutura yëpp xaj amiin Gawlo amiin waaw kontaan naa ci yow bu baax macha allah maa la gën a kontaan bébé waaw ba fan incha allah waa kay kontaan naa maa la gën a kontaan macha allah merci beaucoup maa la gën a kontaan ma ci nuyuwaale de passage Mbaye Faye allo salaamaaleykum maaleykum salaam maa ngi woote Liberté 1. Liberté 1 na nga def soxna si. ça va bien merci. ma ne man xale bi rek laa ci yërëm. lay ndeysaan. parce que genre boobu dama koo dund man sama rakku papa. moo ma xamal góor. bi may am 15 ans te fu mu toll nii maa ngi ci 26 ans mais kenn mësu koo xam. ayya. waaw. maa ngi am 26 ans mais ba tey kenn mësu koo xam. kon ma xamal góor pour te dire que di ay menaces lay doon yi nga xam ne doo mës a sañ ngaan ko. baax na ay waay soxna si guddal fan xam nga yaa ngi confirmer li ni wax xoolal lii allo. allo Ngoné. man la Sarata Ndeye Awa dama tëdd mënuma tëdd. dëgg la Mboob. waaw man daal xam nga gàcce bu gàtt moo gën bu gudd. dëgg la Mboob. xale bi
waa ji dina wax ak ndaw si dina wax ak ndeysaan xam naa da nga takk casque wala da nga takk casque mbuuba neewa ma ne bu ma sañoon daal xam naa ne ndaw si dina wax ak frère am mu wax ak frère am moo gën waaw noo wax ak frère am wax ko li xam parce que nëbb bu ëpp baaxul day indi sax beneen problème ndeysaan waaw kay dafay indi surprise mais il a mal placé ndeysaan mi ngi bëgg sauver jëkkëram mi ngi bëgg sauver sëyam ak deru njabootam aussi bëggul ñàkk fameem gel bi ñu bal ma ci tur bi sax soxna si metti na ko ci côté am nag ndey dëgg la mais gis nga ngoone nit ki bu mu la gënal sa bopp nit ki bu mu la gënal sa bopp te say dëgg la mais nag lu anormal moom dëgg la arrangé ko rek mu nekk benn bal nekk benn métit dal ñëpp déggandoo ko mu fay ñaari fan lañ koy wax ñett mu jeex kon mi ngi leen di dégg yàlla jëfee noonu waaw moo gën daal parce que tamit xam nga nëbb xale bi wasin ñu ne wasin na ñu waxaat ak kuy bàyyam waaw kay wax nga dëgg de loolu tam beneen problème la wax nga dëgg Ndeye Awa mais kii moom daf maa dóor beneen bal bu gën a metti ndeysaan muy soxna soosu wootee léegi liberté 5 xawma liberté 4 la wax fan liberté 1 doy na waar moom ni mu de sax baax na bëgguma sax mu jox ma turam allo yi tàngoone bébé man la Bintu maa ñëwaat maa Bintu waa tàngoone dama demoon nga sama doom baay lañ doon takk moo tax ma dem sax d'accord mbaa takk gi neex na yàlla na la dal amiin waay yàlla na la dal dégg nga amiin tàngoone si thème bi laa bëggoon wax léegi moom mu ne papay xale bi càmm ñam la ba pare du ko wax muy gën a bàyyi affaire bi muy dem muy gën a pire dëgg la bu doon may moom mu woo ko toog waxtaan bu fekk tamit day sàngu sutura jëkkëram mënatul nekk parce que ku dee ca marché ba yaa tàgge sa bopp waxi xale de sàngoo ne mënatul nekk léegi moom sàngu sutura jëkkëram léegi honneur xale bi nag léegi moom doom jàmbur bi mu yàq pour lan la moom seetul ne am na ay doom dafa metti ci xol nag te sàngoo ne yéen yi moom bu sàngee sutura jëkkëram ñu ngi lor doom jàmbur ci côté bi na woo papa mu wax ko lu leer ñu waxtaan dëgg la dëkk bi nag yoon dafa am de kenn xamul nag entre mbokk la mais moo xam daal mais na woo papa mu expliqué ko parce que papaam la moo jur doomam nu mu metti mooy baayam dëgg la na ko woo mu wax ak moom loolu daal laa gis tàngoone ay xale bi doom guddal fan sutura saay nag moo tas réew mi lu leer nga wax de lay waxi xale nuy naa ñëpp tàngoone këppal waxi xale li nga wax moo la mag nuy naa sama yaay xam naa mi ngi lay déglu moos këppal rek yow no Fatou Bintou bëgguma la allo waaw sama doom ngoone man maa ñëw ak yéen tonton Birima you happy all right c'est-à-dire que dafa am benn femme bu woote mu ne elle a apprécié mon intervention. Bon, c'est-à-dire que j'aimerais bien, c'est pas pour une publicité de ma part, mais yo, jël sama numéro, ñu toog waxtaan. Lay ndeysaan dina ma gënal tonton yow wàcc ci suuf rek. Parce que professionnellement, yaa ngi def sa liggéey. lay ndeysaan. donc je voulais mën naa la ko jox gratuitement. non yow wàccal ci suuf rek tonton ndax yow mii soxla naa la man mii tamit. barkalla 40 ans de Amérique du ay caaxaan yow. xam nga am na yu bari yu ma soxla di nga ma ci mën a jàppale tonton wàccal ci suuf rek yow doo ma rëcc. wàccal tonton yu happy. yi nga gis yëpp. ma ne gis nga problème yi nga dégg yëpp. contre la femme. c'est-à-dire on a une culture de dépendance. xam nga xale boobu jigéen boobu tey su fekkoon ne dafa am liggéeyam. di liggéey di xëy di wàcc comme jëkkëram. du ko ragal a wax dëgg. dëgg la. bon donc tant que nos femmes africaines. xamuñu ne la dépendance. c'est une domination. soo dépendre rek tu es dominé. dëgg la. c'est tant que même sa kër su fekkee ne tu es indépendant tu n'es pas dominé. par l'autre personne. xam nga yow idée bi fi ngay waxee dafa xóot. fi ngay waxee ni fi ngay tons fi ngay waxee dafa yéeg. fi ngay waxee dafa yéeg moo tax ma ne la. boo xam ne ni ma dégg ngay décortiquer. saf na la.
daf na saf. voilà léegi yow il faut nga mbartalu. ma rek partager ma taw yow xool la nga xool ma yéene na ko sama xol. yii tubarkal oy wuy ma mbartalu ci suuf. you calm suuf calm. all right. Just take my number and call me. Ndemba, voilà, my number and call me. You call my number. Oh, you want me to call your number or you call my number? You yep day sorry, you call ci suuf. Ya wàcc rek. Tons. Ay tam tons. Amérique lu bëgg indi 40 ans yi. Te ko nii ci émission bi te émission bi mu jeex. Mais tons mi itam yi yëpp xam naa ko man yëpp dama koy xaar yu koyal rek ci suuf mooy number my number 88 628 06 70 nii rek lay demee itam yow jëlal numéro rek ci suuf allo Tangone allo bébé man la Dieyna dama bëggoon wax ci thème bi ok Dieyna maa lay dégg bébé ça va yëkkati sa baat tuuti bébé yëkkati sa baat waaw xam nga yëkkati ko. ndaw si li mu bëgg a def noonu mënul nekk Tangone. wax dëgg yàlla mënul nekk. ndax foog mu wax ko papam tamit. ndeysaan il faut mu wax ak papa xale bi. waaw ndax bëgg na couvrir kii jàppale jëkkëram. bëgg na chose de mariage am mais tamit xale bi. il faut mu wax ko papam. dëgg la. lu mu metti. na ko wax papaam dëgg la dëgg la. dëgg na ko wax papam. après ay problème la koy indi rek. wallaay yeneen problème sax. ay problème day bëri problème daal famille bi day jaxasoo. doo comprendre il faut que mu wax ko papa mais moom mi nga xam ne tubaarkàlla moom mooy sëy ak waaj moo ëpp ñëpp problème soxna si moo ëpp ñëpp problème. ci digganteem ak jëkkëram ci digganteem ak doomu càmmiñam li ko dal neex ko ci digganteem ak famille moom mi ci ñetti position yu metti billaahi. dëgg la Tangone métti na trop. doy na waar. gars yi daal ñu ngi nii rek gars yi des fois ñu solo leen robe avocat mais des fois ñu def ay watama njombe yi nga xam ne kenn du ko mën a lijjanti tamit. waaw kon maa ngi lay bàyyi ci kanam merci. ok merci beaucoup ndeysaan am na ci benn maire bu ma mës a expliquer benn problème bi nga xamante ni paa bi moom ci kër gi la dugg ñaari seexu jigéen yëpp tubaarkàlla mu def leen ko xam nga yooyu tamit allo. allo oui tata. waa bébé. ça va bien. ça va merci. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant ko kan la. dama leb tur bi tata. leb ko ndaama. tata man sama xol dafa jeex. sama déggee lii. man lay ndeysaan. mais du ci xale bi de. ci ku góor ki la góor ñi ñoo bon tata. nan ko rafetal rek nan ko rafetal samay xarit lan nag. tata man dafa am lu ma dund comme genre boobu noonu tata. yow mii nga dund ko. billaahi. sama rakk yaay boo xam ne moom sama yaay ñoo bokk benn yaay. moo ma def loolu tata. ay man ndax. tata temps boobu maa ngi jàng école. moom ñuy jàngal suñu wàccee guddi gi nii. tata daf ñuy teel a libéré pour ñu dem tëdd su ko defee mu ñëw def yu bon. tata da lay menacé naan la. boo gaañee su lay jàngalaat da lay dóor yu métti tata. gis nga kon léegi li ma la doon wax ci menace bi ñëw na. tata. man de man pour man ba tey man je suis vierge mais. tata man dafa métti daal man moo ma la wax yéen yi tax ba tata billaay. la ilaha illallah ay la ilaha illallah di ay man tee maa ngi yuux ne wareet allo. Dieyna déglu naa la bébé. man ni ay Tangone kii lu mu wax am na solo gis nga sama cousine. dund na ko loolu moo tax tey ma ne xaama woote sama cousine. dund na li mel nii dafa metti parce que yàlla. allo Dieyna maa ngi lay dégg de damaa yaacaaral maa yeey sama lépp dañuy yàcc ni yee sax ni fi mu toll nii ñi ko dund nag ñooy woote nii direct nag daama amagum naa ñeent ñi nga xam te xaw ma ñett ñi nga xam ñoom ñoo ko dund ñoom ci seen wàllu bopp donc dañu confirmer li ndaw si li muy expliquer nii dañ koo wax soit ñii dañ cee ëmb soit ñii ëmbuñ ci dañ leen ci déverger wala déverger wuñ ci wala ñu sekk koog ñoom je sais pas mais ñi ko dund ñoom seen wàllu bopp ñoo koy wax nii lii doy na waar daal moo jar a laaj man vraiment daal doy na waar quoi am na yu bari yi nga xam ne am na thème yi nga xam ne wax dëgg yàlla nag ça se voit que ni dañ ci war di waxtaan lu bari nag doy na waar góor ñi des fois ñu def li nga xamante ni vraiment dañ lay jam daal dañ lay jam seen biir xol man xamatuma sax lu may wax. allo. salaamaaleykum. aleykum salaam. maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp. maa ngi lay fay jenn di la fay bu baax a baax. soo gisee
yàlla bëggul xale 7 ans. bu jigéen. ak góor. âge bu mu mën a am doo leen boole ci benn néeg. doo leen bàyyi ñu wéet. nan bokk ndey ak bàyyi nag. nanu tàmbali di beru. ndax léegi nit ñi mën nga ni dañu feebar. kon bu ñu demee ba malade yi bari. te yeewuñu leen. am na doxalin yoo xam ne waroo ko favoriser. ko war a sorile. da ngay dellu si waat suñu société est-ce que dénkaane. am na njëriñ. billahi léeg-léeg ñu dénk la xale bu jigéen. muy sa mbokk lool nga inscrire sa doomi bopp. moom dénkaan li nga bàyyi ko ci kër gi du jàngi. mooy bale mooy fóot mooy raxas mooy mbindaanu kër mi. te fekk na ñee ay cousine am lañu ña ngay jàng concentré wu boo waxee ñu ne non ñun dañuy jàng na ko diw def. dañ ko fay chantage psychologique moral ci biir kër gi. moom la ñuy yónni moom la ñuy def loo xam ne torsion wu kër gi la. loolu nag day egg ba ci papa ji. du lay amul dara lu ñu war a lay lu papa ji war a teg tànkam ba tax bu def jëf ju ñaaw ji. waaye jigéen ñi bañ a wujjee aussi da leen di dal ah. jigéen ñi bañ a wujje. bañ a wujjee. baara li nga xóot na de. waaw daf ci bari jigéen ñoo xam dañuy seetaan seen jëkkër di mukkur mbindaan yi. jànq yi ci kër gi. maanaam daal pour ñu war a ma pour seen jëkkër bañ a génn sax kër gi di dem di takk beneen jabar ñoom lu ñu ko defee baax na. rek ndax seen fierté. mais baara duma d'accord foofu de dinañ dem kon ba ci seen doomu càmmi ñi leen jox dañ ciy d'accord. parce que dañuy dof-doflu rek. dañuy dof-doflu. beneen bi ci des mooy li américain bi wax. bëgg lu yomb. fi mu toll nii ndaw si. li mu war a def. mooy woo càmmiñam ba mu ñëw. mu taaj ko. parce que ñaari yàqu moo am digganteem ak càmmiñam ak digganteem ak jëkkëram. mën na ko wax càmmiñ li mu jël simiñ ñëw cooki. boobaa day ànd ak càmmiñam ñibbi. mën na ko wax càmmiñam. mu comprendre sëyam. comprendre jëkkër ji. maandu ci diggante bi. mais dogguma la sëñ Bara mais est-ce que sëy boobu neex amati na fa. waaw mais moom ndaw si capable na muñ ko. ndaw si. ndax mi ngi jéem a sauver jëkkëram. nga mi ngi wut solution. nga ni fekkul mu wax ko. nga ni fekkul mu plainte jëkkër ji nga ni fekkul sëy bi tas. moom capable na ñu bàyyi noonu ñu marmaral. aywa Bara mi ngi lay déglu nanu moral tuuti rek mi ngi lay déglu. du may ragal mu jam ko non nag di raayaate moom bay ba nga bàyyi ko. d'accord waaw. bu fekkee ne. non dama lay wax rek li ma gëm man. dama am yërmande rek billaay mi ngi déglu ndeysaan. mais bu yërmande te doo wut solution itam. dëgg la. faut pas ngay far wala ngay jéng. faruma eggaleel Bara. voilà bu fekkee ne am na lu ma doon bëgg a wax sax. xale bi. xale bi. suñ ko bàyyee foofu. dañuy xëy jiiñ ko benn faram. far bi miim. ñu jiiñaat ko keneen. kooku miim. xale yu bëree bëri boo déggee ñuy miim ay say miim c'est parce que source ba moo leerul. mbaa ñu bëgg a nëbb source ba. dëgg la léegi nag xale bi bis bu màggee. tey dellu si waat dégg nga léegi koo xam ne kii alhamdulilah bi ko nijaayam defee. am na 26 ans léegi mais ëmb ca. tey kooku dafa metti sax nag. waaw ëmb ca imagine tey bu ci ëmboon tey am doom ji am 7 ans. mën naa dikk révolté wu dellu si waat nag ci kër gi. ngénte wala xew. paa bi toog jabaram toog. mu wax ak paa bi. wala mu wax ak jabar ji jéppi ko. ne ko yow lii sa jëkkër ma ko def ba pare yaa ngi continuer toog fii beneen bi ci des mooy seeni doom mën naa nuroo. benn la ñuy doon. beneen bi ci des mooy seeni doom am nañ droit sëy non. te nag kaay max la doom yooyu sax nag ñoo lay duppi est-ce que Bara xam nga ne doom yooyu ñoo ñëw duppi la doonaat yow beneen photocopie. da lay duppi da lay weer. voilà. boo amee léegi sax ñu génnee ko. mais est-ce que xam nga xale boobu. ak xale bii. yoonu yàlla lanu ñoom ñaari xale yi ndaw yi. wax nga dëgg de. dans 20 ans. war na noo mën a sëy. yaa fekk ñoo bokk benn baay. dañ koo waxul ay Bara jenn guddal fan. wax nga dëgg de. bu soxna si mar day taal yi. kenn ci responsable yi waroon a wax. waxuñu ñu bàyyi noonu. bu deewee rek nga xam ne source ba benn secret la. bu keneen ki deewee ñaari xale yi cousine ak cousine mën nañu màgg. noobante sëy di jur ay doom yu am déformation fekk ñu bokk benn baay. gis nga. kon wax bi am na solo de. da koy taaj
ñetti responsable la ñuy doon. kan lay taaj jëkkër ji. jëkkër ji. yaakaaruma ne dina taaj jëkkër ji de. moom xam nga moom. moom luxe la bëgg. ak bien-être. ak confort. dëgg la njabootam nar na tasaaroo. looloo tax du bëgg côté jëkkër ji mais bu bàyyee jëkkër ji lii. mais am na ku ko wax mën na continuer ba ci ay doomam. madame Dieng. waaw voilà pédophile la rek. te sax lii du pédophile ndax xale bi mag la. dafa bëgg jigéen. am na ci ñoo xam ne dañuy tàng xam lu seen jëkkër muy def lu ñaaw ca mbedd ma ñu xam ko. di gis ci poosam ay bagages. lu ne waa ay bagages. di gis ay caleçon ay. wala ñu nekk genre góor yi nga xam ne comme par exemple dañuy dugg ci benn famille wala ñu dugg ci ay xarit comme par exemple tey jii ma jox la tur comme par exemple am ku doxaan lii ka naar doxaan comme par exemple ami daaw góor xam nga doxaan faama naar ñëw ne da nga bëgg a doxaan Ngoone Njaay ñu ne déeta waaye nga dem ba ca Adama Thiès am na góor ñooñu waata kenn ki rek lay doon. théâtre la rek mën naa am sax kenn rek la ci gëm mais mu ngi noonu daal. doy na waar. Ndoye maa ngi lay nuyu bu baax. këppal doy na waar. 88 628 06 66 foofu moom toj na tubarkàlla yal na yàlla yeggale mais li nga indi aussi xalaat la xale bu jigéen bi daam bi moom dafa bëgg a sauver sëyam dafa bëgg a sauver digganteem ak doy na waar daal allo. yaa ngoone. waaw. dundal yow dundal rek yow dundal. barke borom Touba. non bilaay non yaa ngoone. non soo duggul damay feebar nga ne ma barke kan. barke sëñ Fallou. non barke borom Touba bi ni nga koy waxee dafa ma neex. sëñ Bamba yàlla la. dëgg la. barke borom Touba ndeysaan naka affaire yi. waay afiya bilaay. ndeysaan am soo noo def. yaa ngoone dundal bilaay. dundal man dama kontaan si yow mais damay mer yenn saa yi nii. ndeysaan gis nga de man moom tey kontaanuma quoi tey moom dégguma. kay ay yéen aye moo tax yéen aye non man non du ay aye sax mais dama kontaanut. wallaay ndeysaan. bilaay fekkee lan mooy aduna yaa ngoone. doy na waar moo jaral laaj. am na ñoom dañu fàtte yàlla gëm aduna. dañu fàtte yàlla bébé gëm aduna. dañu fàtte yàlla gëm aduna. gëm aduna waaw lu rëy nga wax. boo toppee aduna. aduna lu bari xolal mën a non lan mooy aduna yaa ngoone. dëgg la. non bilaay nit dafa war a toog di xalaat yàlla. mais xoolal ngay gëm ay aduna di kërti. te nii yaay booy bii nii ñu. affaire bi dal ko nii. si doomu càmminam bii nii. est-ce que yaa ngi comprendre. man sama xel xam nga la ma jox moom dafa contrôle booy bi dafa topp aduna di tër rek ba xoolal dogal gi dal. wallaay mën na bañ a noonu am solo yaa ngoone moom tey jii nii. moom xam nga moom bu nekkaloon ak xale bu jigéen bi si biir kër gi non jëkkëram mënul biiral kii quoi war na Serigne Touba. non bilaay man dama. waaw sàngal wax bi tuuti rek bébé. xoolal yaa ngi waxee xool xool émission la rek bébé xoolal. waaw déglu ma am so tey da nga duggee Aliou xoolal këppal tuuti nga doy nooy waat tuuti ba sa xel ñëwaat nga woote waat sama maayen demul dama mere. non bul ma sa mer nag bul waxee xoola ndeysaan këppal xoola fii ñoo far këppal 10 minutes après nga woote waat. tak sëyam moo gën. kii kay moom sëy ak moom saa wóorul. dalay bu la war a dugal aljanna bu duggee safara fa la lay dugalee aljanna. am sa këppal fa la yam muy ma. billaahi këppal dundal yow. waaw dundal rek am sa tey daa àllu de kii de allo. doo tàngoo ne. waaw. ça va. ça va bien chérie. man la Eva. Eva no bata. Eva grand yow. waaw Eva manel na nga def. maa ngi fi ça va. ça va merci chérie ça va. tàngoo ne mais kii li mu def métti na torop ba si kanamu yàlla. doy na waar. mais moom dakaa waroon natt nag si ay doomam buñ ko defoon ay doomam. dina du ko neex dëgg la ndeysaan. waru ko woon mën a def kon doomu jàmbur. wallahi ndeysaan xale yi nag ñu ngi fippu xale yi ndaw ñu lanu waaye ñu ngi fippu ñu ngi waxee xol mais émission la rek ndax wax dëgg yàlla ki jël li te ko ci sama loxo mi ngi leen di déglu te am na noo leen di waxee mu dëgër rek da koy daal di xëy na doy na waar daal allo. waaw so di ça va. bien merci nag affaire yi. jaajëf. maa ngi bëggee ñëpp ñu di bëggee champion wér. champion. maa ngi bëggee
Ibou Mour maa ngi koy bégee. Ibou sam papa maa ngi koy ziar bu wér man tamit. sama joolaa bi ne université. na lay ndeysaan. maa ngi lay bégg bu wér. jaajëf. maa ngi lay bégee. ay waay gis nga nag soo dis nag émission bi toll na fi nga xam ni bégee bi day metti soo dis bàyyi numéro yi ngay joxe di bégee di dédicacé égal ñëwul ci thème bi yow sa xalaat nit ñi dañ koy laaj. waaw maa ngi si thème bi laa bëgg. amul gars bu ñu waxee xool nan ànd ak dal waa. ñu naan xale bu jigéen ba xale bu jigéen xamuñu xale bu jigéen nan la waaj def ba jot si boppam. dëgg la. xamu leen waaj dafa doroge. xamuñu leen ci fekk kenn xamul wallaay. jabar ji ku jigéen ki ñuy wax. dëgg la loolu lay def. mais fu mu toll ku góor googu noonu man. amatul lenn lu koy la ba defal wala ñu koy làqal. ndax yaakaar naa jigéen boo ko yoree ci biir kër. bu indee koo xam ne topp ci ginnaawam. yaakaar naa war ngaa ko mën a xoolee bu dul doom wala bu dëgg la. waroo soxla si moom dara. nit nan jéem a nit xool lu rafet ñu koy def. dëgg la. ndax adduna bi amul solo. li may wax chaque jour rek mooy chaque jour ku def loo xam nag sa noonu. waaw ndeysaan Sodis macha allah moom xale la mais tubarkal nit ñi tam dañuy rafetlu bu baax duggam ndax day wax farata day wax lu am solo moom aussi day wax lu am solo nii la rek tubarkal ñun lii rek lan fi nekkee wax dëgg yàlla émission bi moom émission la woon jonge lañ ci doon waxtaane mais léegi thème yi am na solo allo. bébé waa. man la Fabintu te xam nga ne Omzo waxee na xol moom wax na dëgg thème bi tey dafa metti ci xol moo tax. dëgg la. waaye tàngoor ne kii moom li sew diis wax rek amul lu ñuy nëbbal wala di ko laaxal. moom sa tàngoor ne mooy tonton saay yaaboon rek li xale ba di wax. yow këppal tonton saay yaaboon. waa këppal tonton saay yaaboon yow këppal yow Fat Bintou Lagrosse doo xale doo ndaw xawma loo doon bàyyi ñu këppal rek mais man li ma bëgg rek tubarkàlla mooy mu jéem a waxtaan xëy na sax lam ciy ragal peut-être du am na jéem a dem xool nu muy def ba waxtaan ak càmmiñam ndax lépp tubarkàlla ci mbokk rek lañ koy daal di lijjantee allo. Tangoone man la jay naa ma ne thème bu tey bi moom na torop. wallaay ndeysaan parce que lii sama cousine moo ko dund moo tax Tangoone. dafa metti parce que nit bu ko dundee nga xam ne. yow yaa bokk moom kër da ngay xam ni mu mettee Tangoone. billaahi wallahi. dëgg yàlla dafa metti. ndeysaan allo. allo oui Ngoné. waaw. na nga def. maa ngi fii. alhamdulilah. ça va merci. Ndiaye. jërëjëf kooku. man la Omar Faye. Omar Faye maa ngi ziar Faye. maa ngi dellu ziar bu baax. ok Faye. ma ne. tonton Omar da ngay daal di duggaat rek ci 88 628 06 66 tubarkàlla ndax xam naa ni yaa ngi indi xalaat bu am solo nan ko defal rek ñu dalal ko aussi parce que ni su nekkee ci problème ba dénk la boppam aussi bul waxee xol allo. waaw Ngoné. waaw. xam naa ne moom tey moom métti rek la ñuy wax. dëgg la. waaye nag wàcceel xool yi wàccee xel yëpp nag ndax ñu dee sa dugal ñu ci 20 minutes de bonheur. bàyyi ma yow bàyyi ma këppal bàyyi ma li c'est important dugaluma la fenn may ma jàmm man bëgguma wuyu man bàyyi ma man naan lii metti na jotul dugguma déggal ndooy naan dugal jot na te kat yéen man gis nga lu leen wax yéen a ko def du ma ko nangu dugguma est-ce que tey sax naa ci dugg allo ndeysaan allo. woo bébé. kokan la. Mama Lo. déedéet dégguma bu baax kan moo may woo noonu. Mama Lo. yow la kan. man la Mama Lo. waaw kay. man la Mama Lo. Ndoy bul ma rey. Rangone waxal Ndoy mu wàcc. non Ndoy du la ma sa wàcc man la Mama Lo. maman ça va. ça va bien merci chérie. mais tata kontaan naa si yow de. merci maa la gën a kontaan loo. li nga entre-temps yaa ko tey. ëpp na de seetaan nga entre-temps bi. seetaan naa la. merci beaucoup chérie. mais tata. émission bi tey daw na yaram. torop. nit yi man dama defe ne dootuñu xalaat. wala nekkatuñ nit. parce que yow nga nekk ak nit. nga takk nit. mu indi fa koo xamante ne da nga ko war a xool bëtu doom. ba heure maye jot nga maye ko. waaw kay. ñu ñëw ñu la ka damay ñaan si nga maye.
nga ëlbati ko di seex ak moom yoo xamante ni di ko jariñu bàyyi ma si sax ñu def loolu kon nit ku jigéen ki na dal rek te xalaat bu baax lu ko xelam may rek mu def loolu te bum nëbbu dara ki mu war a waxal na wax ak moom ndax moom la war a waxal de kese magam la waaye maman loolu da ngay duggaat waaye maman da ngay duggaat wax nga dëgg magam la moom rek la war a waxal wax nga dëgg kay tubaarkàlla reer du jéggi gan dëgg la na wax ak moom rek metti na nag mais mu wax ak moom ndax ñëpp li ñëpp bokk wax defe naa nag mooy dëgg lu metti na takk fitam tubaarkàlla yaa ngi may dégg dam waxtaan ak sa càmmiñ xamal ko ne accident la bu dal ci sa kaw wax ak moom attentivement natt ko xool man xam naa moom de toute façon moom dina yëngu nag moom dina yëngu mais yow dalal rek nga waxtaan ak moom fexe ba indiwaat ko xamal ko ne lu metti ci jaam kese lay dalal ko tubarkàlla waxtaan ak moom maap ko ba mu wàcc xamal ko ni su ndox tuuru àndak moo ci des ndax tubarkàlla mi ngi wan lor te deretam la te day ñaaw daal ñaaw na ba pare doonatul lenn nag lu ñu di war a mën a rafetal moom fi mu toll ni ñaaw na lu ñaaw la mais yow aussi dalal nga ànd ak sa xel jéem a woo sa frère waxtaan ak moom jar na nga jooy jar na lu nekk ba daal ngeen xool noo leen di def ba rafetoo te mbokk gi du tas mbokk nag moom xajam na ba pare allo waaw Ngoné. man la Omar maa dellu si waat. waaw Omar Faye. ma ne. léegi daal na ko wax càmmiñ ji rek loolu mooy wax ji léegi. moom la ñëpp wax moom daal na ko wax càmmiñ ji daal dana métti nag mais na ko wax rek. dëgg la. ndax tamit su koy bayal day gën a sori rek loolu day gën a doy waar. day gën a metti waaw. day gën a doy waar. kon na ko wax càmmiñ li rek waaw man nag maa ngi doog a woote waaye le 8 mars ba tey maa ngi déglu kon daal yow dafa mel ni daal ndeysaan thème bi moo la yëngal kon. waaw moo ma yëngal waaw ndeysaan moo tax ma daal di woote Ngoné Ndiaye. wallaay Faye kontaan naa Omar. waaw kay jërëjëf Ndiaye maa ngi lay wax nag léegi yaa ngi yee ni ñëpp nag vraiment. jërëjëf Ndiaye kontaan Faye kontaan naa. waaw mardi ak vendredi moom ñëpp dañ lay déglu vraiment. wallaay ndeysaan kontaan naa. te public bi nag damaa bëgg ngay burle del burle nag. du ma burle benn feu man xam naa ne ngeen ma burle ngeen bëgg déggal ndooy. léegi bu ñu jeexee laa bëgg wax ko. këppal du ma burle yéeguma jëluma à péage ma nga naa ma burleel maa bañ. allo oui. Ngoné. waa bébé. man nga tugg dama xaw lekk. man damay lekk tur bi. wala bal naa la bébé. lii dama ko dund. cëy. sama rakk papa moom na ko def. bi may am 14 ans. maa ngi ci 25 ans. ndeysaan. waaye suñu nii. jëkkër bi ñu may ma bañ. ndax lan. ñu moo maa suñu. ndax xol bi ma bokk dañoo fonk ay affaire de ndab suñu moo ma ko wax kenn. te boobu ba léegi yow waxu ak kenn. waxuma kenn wóoluma kenn ma wax ko. léegi affaire virginité moo tax nga ragal a sëy. wax nga dëgg nag de doy na waar de bu fekkee ni dangaa bokk ci xeet bu mel ni ñun suñu xeet nga xamante ni sama yaay moom da doon naan indil doom rek nàmpal ñu xam ne danga koo am wala nga jox ñu ndaw fajar allo. su fekkee ne jëkkër ji nanguwul. dama ko bëgg moom xale bi feneen leen ko defee. su tàngee nii dëggantaan du duggee du nuyoo waaw. Baara ma ne dama laa bëgg day daw ñëw rek enchaîner eggaleel Baara Dieng. non nuyoo naa sànq dama ni. bu dee jëkk. dagg na Baara ndeysaan am na solo mais liñ ci indi am na solo soo mënee duggaatam ñu dugg rek ñu jeexalee ko tey daal bëgg defe naa du ma jël secret de femme defe naa parce que lii am na importance te nit ñi bëgg nañ ci gën a waxtaan te thème bi dafa xaw a laal ñëpp ba nga xamante ne wax dëgg yàlla di dugg ci ay mbartaloog di jël APH beeg di ay capp neex ak yooyu wala ma laal ci tuuti rek dafa mel ni man mii tam moo may dundal. ma jàmm la bu ma ko kenn jàppee nag fi mu toll nii tubaarkàlla gis nga nag soxna si li doo mënuñoo wax lu passé li ni waxoon yow léegi da ngay jéem a xool rek solution bi ci ñeent yooyu ñu la tegal rek tubaarkàlla soit nga waxtaan ak papaam wala nga bàyyi xale bu judd nga ngénte ko tuddee ko keneen affaire bi métti na waaye nag wax dëgg yàlla ñun tamit dafa am benn moment bi nga xam ni suñ ci tolloo tubaarkàlla nag dañu daal def bëgg def suñu yëf nag def suñu yëf waa oñ dégg nga ñoom oñ ak ñoom oñoño yooyu tubaarkàlla dañuy daal di këpp rek nee naa la ci thème bi ndax am na solo gars yi indi nañ ci seen xalaat waaye allo. allo yaay boy. waaw. loo nekk. caat maa ngi ci jàmm dégg nga.
namm la. waaw maa la gën a namm waaw. waaw di nuyu xarañ Ndoye. waaw. moom say baal la. waaw. man de cappacaay laay xaar. man xamoon naa ne fa nga jëm man këppal caat këppal. gis nga bi nga ma nuyoo ni ma fasee sama kanam ak ni ma la doon wàññee noonu léegi yow da ngay këpp mu naan cappacaa yow man caat mi man xam ma sax lu ma yaay booyoo caat man bëgguma xale bu mel ni yow régleel allo. dama doon wax ne. xam nga xale yi léegi dañoo xarañ aussi. te boo leen defee lu metti ci seenu ndaw. considéré woo leen. mën nañu xëy sax am far mu leen di coacher di leen xelal. mën nañu bëgg a venger wu. ne ñii duma dem mukk. tasuma seen kër. léegi. fekkee ne wax na ko jëkkëram. ba jëkkër ji nangu. laa mën na ci wax ak kële. mais fekk jëkkër ji miim na ba taxaw. ñu set jëkkër ji bañ. ñu wax ko waxu danañ ci def débat. jëkkër ji bañ na du moom. mu def ci débat. d'accord. dégg nga fi may waxee. lu leer ngay wax ni xam naa bañ xale bi venger wu ci seen kaw tas seen kër dem yoonam. fekk ne ci mbedd mi leen ko defee. donte jëkkër ji mais Bara est-ce que xam nga ne di nga dund ay at yu bari indiwaat nga leneen tamit. voilà indiwaat nga leneen nañ ci bàyyi xel. waa ji bi ko jabar ji taajee. ne ko yëg nga ni mbindaan mi ëmb na. mu ne ko problème am la. mu ne ko yëg nga ni yaa ko ëmbal mu ne ko sama problème la. mu ne ko yëg nga ni damay génn kër gi mu ne ko sa problème la. kon il faut que jëkkëram nangu moom. waaw bu jëkkëram nangoo. na jóg def diplomatie bi nu wax. mais bu jëkkëram bañee nag. na teey ci xale bi parce que xale yi. dañuy vengé wu man ba ma njëkkee dégg benn xale ne la jox ma sa numéro ci suuf laa ni xale yu bare dund nañ ko. laaj numéro yi kon xam nga est-ce que xam nga ni Bara ñi doon jël sama numéro yooyu am na yeneen yu nu teg sama loxo du ma ci mës a def émission du ma ci mës a waxtaan. bari na sëy yoo xam ne yii. ñàkk seen ndaw te xamuñu fu ñu ko ñàkkee maa mënu ñoo wax ki leen ko xañ. ak yu demee noonu ak di sëy ñoo accusé ko ndaw loolu sax beneen tam la. ñu accusé ko asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa këppal. non mais Bara Diène guddal fan barke Serigne Fallou Mbacke guddal fan indi waat na leneen tam lu leer parce que tamit mbir mi fu ne lay suusee ku wax ci yaboy tas bi wax ci mërëg bi maay wax ak yow nan def ndànk indi waat na tam leneen lu leer des fois tam nga gis xale yi am fi di nga xamante ni peut-être di nga leen yar maltraité leen wala di nga leen war a téyewoo leen ko comprendre nga jël say doom teg leen ci kaw ñoom aussi ñu vengé wu dem ci biti ñu def leen ko fa ñu ñëw accuser ko paa bi yooyu yëpp am na fi donc àdduna kenn xamul ni muy tëddee àdduna daal doy na waar ba nga xam ne daal am xel ci boppam moo la yóbbu daal dal ak teey ak réglé moo la yóbbu allo. allo. Tata Ngoné. waaw. ñu ngi ziar wér. ñu ngi delloo ziar. man la temps yi maa woote woon ne soxna si moom man daa nekkoon xale ay temps ba ma dàqoon ko mu ñibbi damaa gëjoon woote nag ci émission bi. dafa nekkoon en état nga dàq ko mu ñibbi. non ki ma ne woon xale la et puis xamul dara day nelaw et tout. gis nga nag yow tamit tooñ du lay fàttewuma ko bi nga ne da nga takk jabar mi nelaw rek yooyu yëpp amul problème. lay ndeysaan am benn problème mbaa yeewu na. alhamdulilah ay tam émission bi na ñëpp xaar lépp déggal loolu fan la yeewoo ci émission bi la déglu wala li ma ko déggal loolu wallaay kay alhamdulilah nan la ko dundee waaw xaaral ma wax li ma jàmm moo jaral laaj de yow kii du ma ko jàpp eggalee léegi alhamdulilah waaw alhamdulilah léegi ci thème bi laa bëgg a ñëw. eggaleen. maa ngi ñëw ci thème bi parce que. yow nag kay maax la li ngay wax ni am na solo de thème bi fi mu toll nii naan këppoon naa ko yow mais fii nga dugg ak man ni wuyu ma gis nga thème bi mënoo cee wax lu nit ñi waxul léegi yow wuyu ma ki doon nelaw ndax yeewu na gis nga moo ma gën a ñor quoi léegi. sama yoon neew ci xam naa ñu bari naan ngóore ni soofe mën na ko bàyyi wax kii li muy wax moo ëpp importance ndax fii la woote moom tamit presque jooy na ne ma damaa takk sama jabar su ma wàccee bala maa ñëw fekk naa ko mu nelaw kii secret de femme bi la bëgg ñu dugg ci non mais émission bi man sa wàll bopp maa ko gën a bëgg barke ya Rasulullah woy sama ndey yooyu
Kumba Gawlo waaye Kumba Gawlo tooñ na ma ndoy waaye ji dama ko bëggoon pauvre bu wax man léegi bàyyi na nalawe wala parce que Serigne Touba émission dàqul bi émission bala ma ko kenn nommé ni maa am meilleure émission par tous les mardis man nommé ko sama bopp barke Serigne Fallou Mbacké oui sama ndey waaye ji leen alhamdulilah léegi kay mi ngi yeewu bu baax ay itam ñàkk a yeewu ponkal mu la dëgmal 1 heure du matin 2 heures tubaarkàlla nees kay gàntoo ma jàmm la oui sama allo oui allo Alors, Ngolé, c'est papa encore, ok? Tonton Birima. Ouais, c'est-à-dire que c'est pas les deux qui ont parlé, mais il y a une personne qui a parlé il est very, very intelligent. Il est très intelligent. Kan la ci? Qui wax par exemple, est-ce que amoon beneen genre relation après bu ñëw ci kër gi. Non, kooku nag tonton mooy Bara Dieng. Kooku mooy Bara Dieng. Non. You know what? Comment on dit en anglais, tu sais quoi? nga na tonton nag yaa ngi may tooñ anglais yi tamit you know what. Non dama ne il est extrêmement intelligent. Voilà gis nga moom la loolu waa intelligent dinaa ko dégg ci français mais you know what bi day metti ci man. ok kooku mooy Bara Dieng voilà. you know what mooy tu sais quoi. ok kooku mooy Bara Dieng macha allah moom tamit. Walfadjri la nekk mais xelam dafa màcc ci loolu. li mu wax est capital. c'est-à-dire actuellement. Je me réfère toujours en Amérique du Nord. xam nga sa doom su amee 17 ans. tu n'as plus droit. de lui dire quoi que ce soit. dëgg la. c'est-à-dire su ma jëlee conversion bi en Afrique parce que actuellement ce que les Africains ignorent. mooy l'enfant qui est né au Beijing, China, Chine. L'enfant qui est né à Los Angeles, United States. L'enfant qui est né à Toronto, au Montréal, au Canada. L'enfant qui est né à Sydney, Australie. Dañuy connecté. Les enfants d'aujourd'hui sont très, très intelligents. Bokkuñ ci? Non, je dis sophistiqués. Sophistiqués, c'est-à-dire que dañuy wax. Tant que les parents africains ne sont pas conscients que ces enfants duñu xam nga doo ju doomu gën mais mën na la ëpp xel. Les enfants d'aujourd'hui ce que les Africains ne connaissent pas seen brain seen cerveau sont des machines. baax na. ce ne sont plus 50 ans man Birima li ma papa doon wax naan ma toogal fii soo waxee ma fekk la amatul. dëgg la. Et tant que les Africains pensent que ñoom dañuy yaakaar ne 50 ans en arrière moo dox ba léegi dañu sonal seen bopp. ok. Donc. ce que le gars là a dit que l'enfant ils sont tellement sophistiqués elle peut préparer quelque chose à extérieur. te nag kaay ma wax la de tonton dogguma la mais lu nu sumb mu sotti. lu nu jéem mu sotti. il y a pour venir impliquer. lu nu jéem mu sotti moytul ma xale. pour venir impliquer les enfants d'aujourd'hui attention moi mais parce que xam nga les Africains. on est en retard. yemal foofu. kii du waxu xale. moi je te dis que xam nga man doomu ceddo la. walaay xam naa ne doomu ceddo nga. walaay ndeysaan yëfi ceddo sax ngay def nii ceddo moo doon ñëw nii doguma la tonton aya tonton bul ma tooñ tonton. ay tamit maa dugg ci ay américain yii yëpp nii ñoom ay tamit. mon petit you know bon mon petit-fils a 8 ans. dafa ma fekk dans le salon di moom. may déglu musique di. ndeysaan gis nga tonton soo ko dégloo yi mi dund 40 ans bi yëpp dina ko def ci émission bi mais amul benn problème tonton Birima man xam naa ceddo yi tonton Birima après woo ma jox nga li sama numéro nga këpp nga woo ma nag tonton Birima jël ko nag nga këpp nag këppal waaw kay këppal nag voilà léegi su ma wàccee léegi woo ma këppal all right thank you. all right thank you itam xam nga tonton Birima fi mu toll nii 40 ans yi mi dul États-Unis la bëgg a def ci émission bi fii laay jaaree sax na daal di tëj na itam xam nga tonton Birima fi mu toll soo ko bàyyee ceddo la
affaire buur gi ne ci deret bi la bëgg a dund di ci émission bi ñoom fu nu fekk lu nu leen neex dañ koy jël moom ko lii tam dafa mujj metti tonton Birima allo allo oui yaay nam naa la kookan la yéen da nga jaawale caat yi de sànq ki woote ak man du benn caat waaw léegi lan mooy sa problème dama lay nuyu rek damaa gëj a woote waaw yow la kan man la caat ban caat waaye yaay keroog li ñu sañ sa émission bi moom kuy caat mën ngaa bàyyi sama émission bi caat mën ngaa bàyyi sama émission bi yow dagal ma caat yow yàlla xam na ni da ngay jaawale caat yi waaw kon ban caat la yow man maay caatu Medina ok caat na nga def maa ngi fi xam naa koy def robe moom émission keroog bi di def couleur te tàggu la billaay jar na plainte duma ko mës a plainte bàyyi ko mu xam nga man dama lay topp ba mu sës yaay sama xarit waaye ana madame Dieng madame Dieng wax na ba génn ndaama tey moom dama tàdd dégluwuma dara ndeysaan da ngay bàyyi rek ba mardi inshallah waaw madame Dieng moom maa ngi koy nuyu parce que da nga émission bi benn nen la su ko neexoon baxal ko ñëpp duñu am dëgg la waaye da ko mayonnaise déedéet bu ko neexoon mu omelette ko waaye da ko mayonnaise ku ñëw cap waaye yow këppal yow yaa émission bi maa ngi ñaanal ñëpp ndoy nag maa ngi koy nuyu ñëpp ñoom Pape ñangal man dundal moom sama gaañ la moom Omzo moom na dund rek moom it moom dafa indi sama yaay fu mu dundee rek moom it na dund kontaan naa Thiat merci yaay ba mardi inshallah ba mardi inshallah ndeysaan foofu laay jaare rek tubarkàlla ñu daal di tàggoo parce que li ni jagleeloon ci waxtu yegg si nañ ci cappaandaw ji tubarkàlla toujours rek ni ma koy waxee à chaque fois mooy rek ni ñun mënuñoo dem sans yéen mënuñoo dem sans yéen te wax dëgg yàlla maa ngi ñaan ci kattanu yàlla ak dooleem ak mbaaxam saa yéen fu toogee nañ wax li nga xam ne tubarkàlla dina mën a dugg ci bopp doomu aadama yi tey émission bi am na solo am importance ba nga xamante ne wax dëgg yàlla amuñu sax temps pour dugg ci les 15 minutes de bonheur yi nga xam ne secret de femme la fi jigéen di jaar ba bëggal jëkkëram ndax dafa am na solo lu weesu ki nga xam ne jabar jay doon nalaw defe naa moo ci xaw a cof as tuut waaye moom dafa mujj daw parce que nangul wax mais am na solo donc xanaa di leen jox dig daje incha allah rabbi ba mardi jàmm ak salaam même heure incha allah 23h na ñëpp xaar secret de femme émission bi nga xam ne tubaarkàlla ñëpp ko itoo ñëpp koy déglu nee naa la ñi koy déglu te duñu woote ñoo ëpp téeméeri junni yoon ñi koy déglu te tubaarkàlla te di woote sax laay wax nii mais rek ma profité ci rek di remercier waat bu baax a baax waa baax yaay famille soxna si nga xam ne tubaarkàlla mi ngi ma ko dénk nee na dégg na seen wax envoyé na ma léegi message nee na ma tubaarkàlla dinaa waxtaan ak sama càmmiñ nee naa ko nag na nga ànd ak dal bu yóbbu xët-xët parce que nit du am nakar am lu ko jam ci xolam nga retourné di ko ci dollil dara yow damal ci dal parce que actuellement yaa nekk ci toor bien vrai que defoo ko mais sa jëkkër moo ko def te am nga ak sa jëkkër ay doom ci mal placé léegi yóbbul yar yóbbu teggin dal woo sa càmmiñ waxtaan ak moom dénk ko sa biir ak sa biti taa di koy ñaan rek ba nu mu war a mën a gën a rafetee rek mu rafetee noonu yàlla na ci yàlla may ndam ndax ñëpp wax dëgg yàlla am na ñu ànd ak yow mais yow aussi mbir mi daal doy na waar mais tubarkàlla li la fi jot a jox ci ay conseil doxee ko noonu peut-être di nga am ndama xëy na di nga am ndam te man maa ngi lay ñaanal man Ngoné Ndiaye mi nga jël wax dëgg yàlla sa problème teg ko ci sama loxo yàlla na ci yàlla may ndam yàlla mën na ko yàlla na ci yàlla may ndam tonton Birima Gueye bi nga xam ne tubaarkàlla nee naa la sëtub buur la moom ndeysaan désormais na ñëpp xam ni moom tonton américain léegi moom mooy maamu émission bi maamale naa ko émission bi ndax tonton tey vraiment duggee na xol duggee na yéene waaye anglais yi moom a mujjoon xaw a sonal tuuti rek mais am benn problème donc xanaa rek di leen waxati rek ngeen di dem rek di massewu ci Leena Ndiaye macha allah ndax su ma waree ñëw émission wax dëgg yàlla daf may woo defal ma ko gratuite daal di may maase dugal ma ca mbànd ga am na mbànd gi nga xam ne da la ci dugal baxal ba sa yaram daal di bàyyi tubarkàlla mu dugal la ca xaamaam ba tubarkàlla door laa maase muy Leena Ndiaye tubarkàlla soo fa bëggee dem rek porte foire bu ndaw bi nekk ci ginnaaw rek ci HLM Grand Yoff fi noonu Sicap Foire rek mu kër gee jàkkaarloo foofu mooy cabine de massage bi soo fa duggee daal tubarkàlla dina la soppi ba nga mel ni kuy dooru juddu Leena Ndiaye waaw tubarkàlla man fi mu toll ni gis nga su ma toogee fii di def émission damay nekk à l'aise parce que day fekk ma jaax ci moom daal di mancé wu ba pare tubarkàlla dooru ñëw fii su ko defee damay am sama temps ba nga xamante ni tubarkàlla su may wax ak jaam yi damay xam fi ma koy tegaan parce que nee naa la massage dafa baax ci doomu aadama dëgg yàlla te man wax dëgg yàlla moom daal daf may massé daal daf may massé soo bëggee dem nag ci Leena da ngay def 608 56 11 608
608 56 11 ah 608 56 11 doo ko defee rek tubarkalla di nga dem leen njaay tubarkalla daat lay maase daal di décortiquer daal lay détacher pièce par pièce machallah sa yaram daal di nay wala su fekkee ni jotoo ko ci numéro boobu da nga koy jël ci 77 826 98 45 hein 77 826 98 45 nga daal kay woo soo ko woowee rek tubarkalla ba jot ko su la dugalee ci cabine de massage bi da ngay mel ni ko judduwaat tubarkalla donc maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndooy maa ngi lay sant bu baax a baax jàpp nga ci job bi bu baax a baax di gërëm tam Mina Gawlo ami mi nga xam ne mooy sama secrétaire di sama assistant maa ngi kontaan ci ñëpp di ñaanal la diva li mu sumb yàlla na sotti bon jërëjëf à mardi inchallah merci